baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor ay journaliste yu xarañ te mën seen liggéey baolinfo.net, le portail du Baol sur le web. baolinfo.net mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Baol Info. jërë ngeen jëf sunu mbokku internautes yi yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci site internet bi di baolinfo.net baolinfo.net mu nekk site boo xam ne bu ñu ràññee la ci Sénégal rawatina ci région de Diourbel waaye rawatina fii ci Touba mbokk yi baolinfo.net dafa bëgg a ñëw ci coowul Aïda Diallo li de A à Z. coow la fi mu commencé daaw ba ren ji si lañ bëgg a ñëw ak yéen andi leen déclaration yi si Aïda Diallo def yépp andi leen déclaration yi nga xam ne xalif général des Mourides def na ko si maanaam coowul Aïda Diallo li fi mu commencé daaw ba ren ji ñuy waajal màggalu Touba 2020 déclaration yooyu yépp lañ leen bëgg indi laa defal leen benn rappel maanaam benn rétro élément yépp danañ leen ko indil déclaration bi Aïda Diallo def daaw màggalug 2019 ak liñ ko tuumaal ci màggal 2019 loolu lañ leen di andil leen bi ko Serigne Mountakha Mbacké Bassirou woowee ñu def huis clos ba fa Aïda Diallo génnee déclaration bi mu def xam ne Serigne bi mer na si lool ba fi muy waxee sax ne nit ku baaxul moom nit ku bon sànni sa mbalit ma rek moo ci gën dinañ leen indil déclaration boobu mais ginnaaw bi sëriñ bi defee déclaration boobu dafa am ñoo xam ne dañ si doxoon tànk jàmm ba sëriñ bi def beneen déclaration jéggal Aïda Diallo moom tim defaat yeneen jëf yoo xamante ni tax na sëriñ bi génn defaat beneen déclaration ne dootul recevoir ki nga xamante ni mooy Aïda Diallo ci biir loolu Serigne Cheikh Saliou recevoir na fi Aïda Diallo ak lan moo ko waral loolu danañu ci indi ak yéen déclaration bi nga xamante ni maanaam am na ci lu may loolu tamit ren ji ak déclaration yi nga xamante ni am na ci ak taxawaayu Safinatul Aman déclaration yooyu yëpp la ñu leen nag bëgg indil su ko defee ngeen mën a xam de A à Z mbiri Aïda Diallo fi mu commencé ba fi mu yem yéen a ngi ci site internet bii di baolinfo.net avant ñu leen di tegal déclaration yi ma ngi commencé kero bi nga xam ne Serigne Cheikh Béthio Thioune dëddu na àdduna ndax boobu ñenn ñoo xam ne ñoo ànd ak soxna Aïda Diallo di taalibe Cheikh Béthio Thioune dañu doon sàkku Cheikh Béthio ñu denc ko Madinatu Salaam ba coolu mag am ci bi Cheikh Béthio yu wàcc ci aéroport international Blaise Diagne ci ginnaaw bi nag si la xalif général des Mourides joxee ndigal taawu Cheikh Béthio Thioune ngir ñu denc ko Touba foofu la coow li commencé ndax ñi ànd ak soxna Aïda Diallo ba léegi nii ñenn si ñoom mënuñoo wanaasu denc gi ñu denc Serigne Cheikh Béthio Thioune Touba te ñu denc ko fa ci ndigalul xalif général des Mourides ci boobu Serigne bi yónnee woon na Madinatu Salaam Serigne Bassirou Abdou Khadre def fa déclaration boo xam ne ci ndigalul Serigne bi mooy na njaboot gi yépp topp ci Serigne Saliou Thioune bi Serigne bi defee déclaration boobu joxe ndigal loolu li ñëpp nemmeeku mooy Aïda Diallo wàccoowul ak ndigal loolu ndax dañoo gis ne nanguwut a ànd ci ginnaaw Serigne Saliou Thioune dafa ber yoonu boppam am taalibe yu ko topp màggal gi si toppoon nag muy 2019 Aïda Diallo amal màggalam ci fi nga xamante ni moom mooy ngaabu màggal googu nag bi mu amee ba pare coow lu bari moo fa am ndax xalifa bi li nga xamante ni tey jox nañ ko ni information te neexu ko mooy lu jëm si fas fa ay sëy tuumaal nañ ko fa Aïda Diallo tudd fa ay doom tuumaal nañ ko fa Aïda Diallo nangu fa ay njébbal tuumaal nañ ko fa Aïda Diallo ci màggalu 2019 ci màggal googu nag Aïda Diallo yëkkati na fa ab discours bu gàtt ñu ànd si ak yéen doog a continuer waxtaan wi. ñu ko bëgg naa lool leer na ma ni yéen ñii kenn nelawu ci waaw ngir bëgg rek lu neex sëñ Béthio mooy lu ma neex te mooy li neex sëriñ Béthio ndax moo ñu boole. waaye boole bi neex lool ñu nangu ko mu neex lool waaw barki Serigne Béthio saa su ne waxuma sax muy soxna Bato di soxna Dia waaye yéen ñi sëñ Béthio boole seen jëmm yi ngeen ànd ak ñoom mbégum nangu gi ci yéen laa koy xamee waaw seen doxin wu rafet wii seen bëgg gi seen yitte gi waaw barki Serigne Béthio nopp lu ko wuleen guddi nopp lu ko wuleen bëccëg
lu ngeen am def ngeen ko ci waaye nag ki ñuy defal daa am fay Serigne Touba wallaay damay lanti ñoor sëñ Béthio ma ko sagalee waaye lii xam ngeen ni mooma waaye gii jëf jëm ci kan ki Serigne Touba te mu leer ñu ne wallaay ñun ñii lay jariñ ndax moom bi mu wootee màggalam bi moo ñun daf ñu cee woo nañ ko sant la yàlla waaye bi mu ci wooyee ba noppi bu ñu ko jëfee ba noppi moo ñoo koy lekkaat di waaw mooy am ci yàlla am ci suñu biir loolu kéemaan la moo tax luñ ko sant doyul sant nañ na sëñ Béthio mi nga xam ni bu ñu ñemee dara ci Serigne Saliou moo ñu ko may nee leen soxna si sant naa ko barki Serigne Béthio sant naa ko nee leen sagu naa ndamu naa sama sag la ñu bëgg ak sama ndam nee leen ko sagu naa te ndamu naa te leer na ma ni te leer na ma ni des na ndax day sartaak ba fajar waaw nee leen ko sant naa ko bu wér sama xol sedd na guy bëgge naa leen tey dogu ci Serigne Béthio seen yéen ju rëy ji ngeen àndeek moom ci liggéeyal Serigne Béthio te ñu àndee ko man de dogu naa ci Serigne Béthio doolee poos gën a yokku wér gi gën a yokku mucc gi gën a yokku tawféex yi lu ñu làmb dañuy ceeg ndimbalu Serigne Béthio ak tawféexam yokku ci saayir ak ci baatin te sax ci bëgg Serigne Béthio ci gëm ko ci def ko yitte ci liggéeyal ko barki Serigne Béthio te ànd bi gën a neex te Serigne bi musal ñu ci lépp luy gàllankoor ak taalibe saxal ñu ci ngor akub taalibe ak di ko liggéeyal barki Serigne Béthio daa ngeen jëf mesel nee leen ko bëgg naa waaye yéen itam noonu nan laay def lii nekk sama kanam yóbbul leen ko waaw bu ngeen demee nee leen ko na ko barkeeloo moo ngeen ñi mu àndal ma doggu ci Serigne Béthio. Aïda Diallo màggul 2019 ci la yëkkati kàddu yooyu ba mu màggalee ba pare nag coow li bari Serigne Mountakha Mbacké Bassirou dafa woolu Aïda Diallo dafa yónni kilifa mu fekk Aïda Diallo ci kër Serigne Cheikh Béthio gi nekk Ngaabu na ko wuyul Serigne bi Aïda Diallo dem wuy ji Serigne Mountakha mais ba mu demee waxtaan wa wii koloo la amul benn déclaration boo xam ne Serigne Mountakha def na ko si. ci biir loolu bi ñu jógee sa waxtaan woowu xam ne wii koloo la Aïda Diallo dafa def benn déclaration boo xam ne ci ab groupe WhatsApp la ko def mu fuité maanaam mu génn ci mbedd mi ci déclaration boobu Aïda Diallo def nag mel ni lu siy wax ne xalifa bi ma ngi koy jàppale xalifa bi boole na ko si njabootam ñenn ñi njort nañ ne bokk na si li naqari sëriñ bi ñu tegal leen audio boobu doog a ñëwaat ci waxtaan bi. waaye du doon ay wax yu ñàkk fayda ndax ñun moom sëñ Béthio waajal nañu te wax dëgg yàlla du ñu tontu ay naxa sa xandang waaw li ñuy wax lépp dara amu ci xalif général la ma woo wuy ji naa ko wax naag man à huis clos teral na ma mbég laa fa jëlee aku cant li ma fa jëlee nag du lu may leeral lu may dox la ñëpp di teg seen bët kon maa ngi leen di woo ci noppi ci régler waaw ci jëf jii ñu dëdmal muy gàmm gi ñu lijjanti ci dooley Serigne Béthio ba matale ko waaw te jàll nag ci li nga xamante ne nag mooy université bii nga xamante ne mooy bii mu yëkkati te jëmale ko ci Serigne Touba maa ngi leen ciy woo te bëgg na message yi gaañ bàyyi leen message yi génne groupe yi bu mu génn groupe bi ñëpp ngi fi daanaka ku ko fi dégg ko fi te boo pare nga ba ko fi wax jàngu jaa ngeen jëf. ginnaaw audio Aïda Diallo boobu wër na àdduna kenn si jegeñaaleem di Saliou Samb moom itam def beneen déclaration boobu nag mooy li gën a indi jafe-jafe ndax dafa def déclaration di wane ne ñi doon ŋàññi Aïda Diallo teguñu ko si yoon ndax sëriñ bi moom la àndal ñu déglu déclaration Saliou Samb boobu. ahousu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam jërëjëfati Serigne Saliou. jërëjëfati Serigne Saliou. jërëjëfati Serigne Saliou. jërëjëfati Serigne Béthio. mbokk jullit yi mbokk taalibe yi waa réew mi ak bitim réew mbooleem koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu gi baa ngay seetaan sunu jëmm noo ngi lay wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. te ñoo ngi leen di nuyu nag ci turu soxna Aïda Saliou moom Serigne Béthio noo ngi yëkkati sunu kàddu ci aw làmminam di leen nuyu te di leen siyaare tey jiital nag ci kàddoom yi ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha xalifa général kullu murit mii fi toog jotaayub Serigne Touba bi yàlla na fi yàgg lool tànd ko wér ak mboolem njabootuk Serigne Touba gi
nee na it moo ngi ñaanal Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou mii sunu bunt fa moom yàlla na fi yàgg te wér ànd ko njabootug Serigne Saliou gépp kaddu yi nag kaddu yi cant rek la yu muy joyal di ko yëkkati ca kaw di ko seereel waa àddina sépp di ko jëme ki Serigne Mountakha xalifa général des mourides moo ngi koy sant nag ci mbooleem ya weesu woon yépp ci jàppale gi ci taxawu gi ci ndimbalam li ci ñaanam yi ci loxom bi musta tegg ko ci kawam loolee kat taalibe yëpp foofu la leen féete waaye moom nag daa yëg gosam ba sañatu ko noppiwaale mu yëkkati ay kàddu cantam di ko joyal waaye it nee na cant yooyee moo ngi koy yëkkatiwaat di ko yeesal ganeen gu yees goo xam ne daa jëm ci taxawaay bu yees bii mu amaat ci moom nega ni biig te mooy woolu gii nga xam ni woolu na ko mu wuy si ko ca këram gee di Daaru Minam te yónnee ndaw lu ko mat muy Serigne Cheikh Abdou Latif te kat nee na bu toogoon foofa wax kenn mu woo ko téléphone képp ne ko wuyul Serigne bi mu doy ko sëkk ak cant waaye jàpp gim jàpp ndaw muy kenn cay jëwrinam mu dikk ba ci moom ne ko Serigne bee la soxla fala ak cantam tàmbulee mu fekk si ko fii ci Ngaabu ndax toog ba yàgg xelum Serigne Touba dem ci yow ba mën a tudd saw tur ba yónnee ci yow yokk teg murit fi la tàmbulee ndax kat yëg na ni sëriñ bi boole na ko ci ak njabootam yégéen na ci it ne sëriñ bi boole na ko ci aw ñañam yégéen na ci it ne sëriñ bi boole na ko ci ay taalubeem te taalube boo gis lenn rek lay sàkku mooy Serigne Touba boole ko ci boppam Serigne Touba jël mbiram itam tàbbal ko ci biir mbiram loolu nag taalube bu ne sañ nga cee rafet njort waaye benn taalibe sañu cee am yaqiin lu dul Serigne Touba dëggalal la ko ndax Serigne Touba day tànn ñi ànd ak moom waaye du kenn nay jug ànd ak moom li xayrin taha bil muntaqa kulla si shaqa wa yanhu bihi nahwi sahidun wa sotuqa may tànn ñi ànd ak man te ku ma tànn nga texe gën koo xam ne nag kum tànn ko texe nga kum tànn ku gën nga koo xam ne jëflante na ak yow jëflante bu la dëggalal ni boole na la ci saw ñañ boole na la ci ay taalubeem boole na la ci ak njabootam yokku nga kon ak yokkuteem da koo yëgaat bi nga xamee ni itam ndaw li yegsi na ànd ak moom mu dem ba fekk si ko ci këram gee mu yëgaat ci geneen yokkute ndax Cheikh Ibra Fall nee na am murit day saa yu tegee tànk ci kër sëriñam yokku na ndax saa yoo tegee sànk ci kër sëriñ Touba dangaa teg sànk sa tànk ca Kaaba ga waaye teg nga sa tànk yi te Madinatul Munawwara te képp ku teg sa tànk ca Kaaba ga ba Madinatul Munawwara soo jëfutoon dara yi dañ lay fay waccaxal bihi daari yekkal Madina barakatan wa kahbatal masuna kon andi gi ko sëriñ bi andi ca biir këram nga ci ndigalam yokkuteem la te moo ngi ko ciy sant bu baax nee na moo ngi sant sëriñ Muntaxa ci yërmandi ji mu doxeek moom woo ko ba mu dikk mu wéet ak moom jël seereem ya njabootam gu tedd ga Cheikh Mamadul Basir moom Sëriñ Abdou Khadir waaye sëriñ Cheikh Abdou Latif waaye ki nga xam ni mooy taaw jëwrinam ji di sëriñ Moussa Nawel waxtaan ak moom waxtaanu taalibe akub sëriñam waxtaan ak moom waxtaanu wayjur ak doom muy waxtaan woo xam ne lu nu wéetoon la nun ñi amoon na ndimbalul fekk jotaay ba waaye nag da koo séq ki taalibe kon faaw dana ko yëkkati wax ak ñoom li nga xam ni sëriñ bi wax na ko ak moom sëriñ bi kat kaddu yi nga xam ne moom la doon waxtaan ak moom kaddu yi laabire la ndax nee na ko li ma yéene sama bopp rek laa la yéene te it dama laa jàppe ni sama bopp looloo tax ma jàpp ne itam pëstéef ja nga waxoon ak man ca njaareem rek boobu ba tey loolu yi laa la jàppe muy doon ab taalibe fas yéene doon koo xam ni day wéy ci ndigal di bàyyi ay tere te boobaak léegi loolu rek laa gis ci yow looloo tax saa yu ma gisee lu ma la war a digal dinaa la woo digal la ko su ma gisee itam lu ma la war a tere dinaa la woo tere la ko néewuma la nag dama lay tere lii ndax moom nga def wala dama lay digal lii ndax moom nga deful déedéet damay fàttali ne rek li may digle rek mooy li nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa digle te loolu moo dëppoog li yàlla digle moo dëppoog li yonente bi digle te mooy ndono lii nu fi sëriñ bi bàyyil doonu ludul ak taalube ak diine te mooy sareexa akuk taalube kon doxin wi joyanti ko ak gën koo jubbanti rek moom laa bëggoon nu gën koo waxtaane ba mu gën a dëppoog ni ko borom bëggee nu mën a wëy àgg fa ko borom bëgg a yóbbu te mooy lépp loo xam ni manees na cee jaar jame ci diine nanu fexe ba bu mu feeñ ci yéen lépp loo xam ni manees na cee jaar jame ci ak taalibe muy yoonu murit it loolu ni ngeen fexe ba mu feeñ ci yéen ndax da ngeen a bokk ci njaboot gi te bokk ci taalibe yi te ma jàpp ne li ma laabiré sama bopp rek loolu laa leen di laabiré loolee nag mooy kaddu yi nga xam ne moom la sëriñ bi yëkkati jëme ci moom sëriñ bi nag da caa teg ni moom mii nag
mooy seen njiit ndax yéen ñii ñëpp ci moom ngeen aju mu jiite leen kon su ma waxee ak moom mel na ne wax naa ak yéen nee na nag responsabilité boobu xam na mu toll ba tax na bu sëriñ bi waxee ak moom kat nam ko waxee rek mel na ne wax na ak nun kon day jaadu ci moom mu wax ak nun mu ne woon balaa wax ak nun nag day sant sëriñ bi ci boole gi mu ko boole ci njaboot gi boole ko ci ñim sañ a digal sañ leen a tere te mu wóor que ni loolu yokkute la ndax sëñ Tuubaa nangul la rek loolu lay firi te ab taalibe amul lu muy tànnal boppam ndax daa bokk ci sàcc murit saadix doo amuk tànn li la sëriñ bi tànnal rek moo lay doy wa maho salabu lixtiyaari li husni sannihi bila inkaari te loolee it mooy dëgg-dëgg ak njullit ndax yonente bi yàllaa ko ne woon waxal jullit ni wa ma kaana li muminin wala muminatin isaa qadallahu wa rasuluhu amran an takuna lahumul xiyaratu min amrihim wa man yaxsi llaha wa rasulahu faqad dala dalalan mubina kon nag sëriñ bi nee na la mu tontu sëriñ bi loolu yi lay waxaat ci kanamam di ko waxaat ci kanamu àddina démb kat soxna si nee na sëriñ bi na nga xam ne nun ay taalibe lanu te ay taalibe rek la ñuy doon maa ngi lay sant bu baax ci woo gi nga ma woo ma fekk si la ngir loolee lu rëy la ci man waaye maa ngi lay yëgal ni sëriñ Béthio mi nu yar danoo jàngal ni ab taalibe ci kanam ab sëriñam daa mel ni ab néew rek boo xam ni daa nekk ci kanam ki koy sang am néew nag su nekkee ci kanam ki koy sang koy jëmi fu ko soob dara warul am néew nag loolu topp ko fa wakun la da cheikhi ka maytin wudiha bayna yaday xaasilihi tantafiha yuqallibuhu ma shaa wa huwa mutaawihu ne ko mbàkk lépp loo gis ma ne ca te bokkut ak ni nga ko bëggee baa ma wax ko te bokkut ak ni nga ko bëggee woo ma ba ma ñëw su jaree dóor jël sab yar dóor ma su jaree waxal lu mu jar teg ma ko te boobaa dama koy sant te mu neex ma ndax loolu la nu sëriñ bi ko jàngal nee na loolee mu tontu sëriñ bi nag na ngeen xam ne ci loolu rek la nekk moo ngi tuubal sëriñ bi bu baax ci lépp loo xam ni nuru na aw daxin wurul noona te di ko xamal ni lépp lu mu bëgg ci lay teg tànkam lépp lu mu bëggut it du ko ca séen kon nag nee na li sëriñ bi bëgg te mooy doxin wi nu gën a fexe ba mu gën a dëppoo ak ni ko lislaam bëggee ñu gën a fexe ba mu gën a dëppoo njàngalem sëriñ Tuubaa nee na loolee ca la fas yéene teg tànkam ak képp ko ànd ak moom te fasul yéene lu dul loola it ñu séen ko ca nee na nag kon ñun ñi nga xam ne sëriñ bi nee na mooy sunu njiit te moom lay waxal mu war a wax ak nun nee na moo koy tàmbalee ci ñi nga xam ni ñoo ànd ak soxna Batoor Saaliwu rakkam ji waa Touba kër sëriñ Touba ak ñi nga xam ni ñoo ànd ak soxna Adja Saaliwu rakkam ji di waa Xelkom ak mboolem ñi nga xam ne ñooy waa Matlabul Fawzayni Nuuru Daarayni nee na mboolem taalibe yooyu yëpp nga xam ne ay taalibe sëriñ Béthio lanu waaye moom la def muy seen jëwrin di seen njiit ci liggéey bi nee na mi ngi leen di yëgal ni ndigalu sëriñ Muntaxa loolu noonu mu ko waxee noonu la ci fas yéene sooboo te fas yéene ñëpp ànd ak moom sooboo ci noonu te mooy teg sunu tànk ca la mu bëgg te lépp lu mu bëggul kenn du ñu ca séen ndax ay taalibe lanu te ay taalibe la ñuy doon faw nag nee na nag loolu dañu woon da koy yëgal taalibe yëpp li ci topp nag mooy nee na am na ci loolu nag leeral mbir la ndax alxuraan dani yaa ayyuhal lazina amanu in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu saa yu indee benn xibaar boo xam ni ki ko indi kat mën naa am bokkut ak ki ko war a indi da ngeen koy leerlu nag la ca gën a gaaw mooy ña ko séq leeral ko am na ci loo xam ne nag tuuma la muy wax nan ni day tudd ay doom ñenn ñi ne day maye ay sëy loolu nag mu leen di seere loo ni mësta am ndax moom bépp doxin boo xam ne l'islam bëgg ko ndaka jekk da loolee mus caa jéem a dugg ndax bu fekkee wàllu maye doom yi man mii di wax ak yéen képp kun fu maye képp koo xam ne tudd nañ la fi maa la tudd waaye képp koo xam ne may nañ la fi sëy man mii maa ko maye loolu it liggéey boobu yi naka jekk sëriñ Béthio ñu ko tegoon ci seen loxo ñoo ko yor di ko doxal kon mësta tudd doomu kenn mësta maye seetub kenn kon loolee nag na ko ñëpp xamee noonu du sax nag ni day weddi déedéet day leeral ndax alxuraan moo digle bu leen demee nga leeral waaye dañoo xam ne mbir mi noonu nii la demee kon loola musu caa am kon lim ciy tegaat nag mooy kàddu cant yoo xam ne da koy jëmee nag ci mbooloo mi mu jiite muy taalibe yi mu doon seen jëwrin nee na moo ngi sant ñëpp ci doxin wi ci màggal gi ni nu àndeek moom ci pëstéef ci jëf ci ngor ci ak taalibe ba tax loolu yi mën a indi jayxit ji am ci màggal gi te ñëpp seeree ndoo ko nee na moo ngi ciy sant bu baax tey ñaanal taalibe yëpp seeni xéewal yokk nu gën koo man seeni jumtukaay yokk ba nu sax ci liggéeyub sëriñ Béthio bii ba yeggale ko fa nga xam ne fa la sëriñ bëgg mu dem fa nee na lam cee teg nag moo ngi soññu taalibe yëpp te di leen fàttali nag gàmmu gi nee na gàmmu gi yegg si na ci ñëpp def pëstéef na ko ñëpp bàyyi xel te xam ne madinatu salaam lay amee foofee la ko sëriñ Béthio daan defee foofee rek la koy defee na ko sëriñ Béthio daan defee it noonu rek la koy defee
te weesuwul ni nga xam ni noonu la sëñ Tuubaa waxee ni noonu la ñuy gàmmoo te mooy dëgg-dëgg cant gi rek tahsimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi isdiyaadul minnati li muxlisin muhassimi waaye muhassimam mubashira bi sukkarin aw laxami kon loolee neen na ko ñëpp waajal te xam ne bu gàmmu gi daanu rek nag daa bëgg nag ñu daal di jublu nag ci université bi nag ndax université bi Cheikh Mountakha bii dégg ngeen xas wam ca xas te fasul yéene nag kenn ëppale ko ci jëf kon nee na ku dib cantaakoon ku ne na nga ko bàyyi xelu pëstéef te xam ne bu nu daanoo ci gàmmu gi rek noo ngi jublu nag ci université bi fas yéene te yóbbu suñu jëf te mu war a doon jëf ju pëstéefu kon nag liggéey bi rek ci lay fàttali di ci soññee te di ci sant kon kaddu yëpp kaddu yi kent rek la yu mu doon joyal xalifa général des mourides muy Cheikh Mountakha ci doxin wii mu am ak moom ci yërmandeem ci boole gii mu ko boole ci njaboot gi ba boole ko ci ñi nga xam ni bokk na ci ñi mu war a sàmm ba saa yu gisee lees war a joyanti mu joyanti ko suñ gisee lees war a yokk mu yokk ko xam jim xam ni boole na ko ci boppam nee na loolu moo di kentam nun nag dañuy ay cantaakoon na ku ko doon faaw nga doon ab tuubaakoon na sëñ Tuubaa nee na diggante cant akuk tuub du ñaari melo wenn melo la aljamhu bayna tawbati wa sukkuru huwa at-tariix nee na li anna sukkura huwa tahliya waaye wa tawbatu huwa tahliya te nee na fa sukkuru fa tahliyatu muqaddamatun ala tahliya kon képp ku dib cantaakoon tuubaakoon nga moo tax nee na Mbàkke noo ngi yeesalaat suñuy tuub ci yow ndax ku tuub yokk wa tawbatan qubilat mahmiknatin rufihat waaye Mbàkke ñoo ngi ciy toftal suñuy cant ci yow ndax ku sant itam ñu dolli la yàlla nga fi yàgg tànn ku wér wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. déclaration bii ngeen dégg nag bi ko Saliou Samb defee ba pare bokk si jegeñaale Aïda Diallo yi Serigne Mountakha dafa woo ñenn si njabootuk Serigne Touba gi ak seex si def benn déclaration bi mu defee déclaration nag ci la doon waxee ne nit ku bon dañ ko war a sànni ca mbalit ma nañ ko def ko mbalit mu nekk déclaration boo xamante ni tey Serigne bi. wane na si naqar bi nga xamante ni amee na ko ci doxalinu Aïda Diallo ñu déglu déclaration boobu te ñëwaat. bokki jullit yi bokki taalibe yi ñi nga xam ne noo bokk liggéey bi Cheikh Mouhamadou Bachir mii nga xam ne mooy yor baatu jottali gi ak sëñ Mouhamad Lo mii nga xam ne moom lañ dénkoon wattuk dëkk bi ñu ngi nii teew wax ji nag dafa war waaye ku sañoon booy wax ji am njëriñ wax bi dañuy waxu lislaam waxtu wane noo ngi ci mosuñu cee noppi loolu lépp nag mooy nekkal sëriñ bi ndax sëriñ bi moom boolewul ak dara borom ak yonent bi nga xam ne moo ko jox ndigal mu dem ci loolu ba tudd jaamu bi yàlla kii la géel yonent bi sëñ bi léppam mi ngi jëm ci yàlla ak yonent bi dundam gépp biñ ko gisee bañ ko noppee gis foofu rek la nekk te it sunu borom li mu bëgg ci jaamam moom rek la sëñ bi bëgg ci taalibeem te lépp itam lépp suñu borom leeral na ko digal na ko yonent bi alxuraan wàcc ci moom li war lépp te mu war a jóge ci ndigal mi ngi fi li war lépp ci wattandiku tere mi ngi fi la ca des nag la koy mottali mooy bëgg lu baax rek te yàlla tax di jëf lu baax rek te yàlla tax bañ lu bon rek te yàlla tax daw lu bon rek te yàlla tax loolu mi ngi fi junni at ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak benn du loolu la mu seesu la noppi waxuma nag li nga xam ne moom mu ngi ci téere yi lépp ngi ci téere yi te it ñi nga xam ne ñoo fi nekkal ñoo wutu yonent yi te sëriñ bi kenn jiitu ko ca wax na musta noppi ngir bëgg gindi nit ñi seen borom wamman leen jëmale seen borom bind na it ba fi loolu lu ñuy laajte nekku ci li ci des nag gannaaw dogalu sa borom moo xam la muy dogal yoonu kenn nekku ci moo xam li war a def
moo xam na mu koy defee moo xam li tax mu di ko def loolu lépp mu ngi ci yàlla. amma jaam ñi nag ñi nga xam ne dañoo topp la lislaam digle doon fas yéene doon jullit topp ndigal sëriñ bi fas yéene sax ci li sëriñ bi digle ñoom ñi ngi fi waaye ñi nga xam ne li may wax nag lépp sëriñ bi leeral nañu ko dafa wax ne danoo digal nu nekk ci lan war a nekk loolu mbooloo mépp ko moom mu digal nu ñi nga xam ne ñoo am seenu jagle nañ leen bàyyi seenu jagle loolu leer nañ loolu sëñ bi wax kon mbooloo mi la ñuy waxal waxuñu ñi amul seen amul jagle ñun suñu yoon nekku ci loolu seen diggante bu dee jullit boo xam ne ci sëñ Tuubaa la aju loolu suñu yoon nekku ci kooku moom ma nga ca lislaam ma nga ci jullitam muy bu dee nga xam ne taalibu sëñ Tuubaa itam sëñ Tuubaa rek la yaakaar te loolu dëggu ci moom mi ngi ci li sëñ bi bëgg sëñ bi digle te bëgg li nga xam ne moom la sëñ bi digle moom la bëgg ci taalibeem loolu lépp leer na am maa nag njubadi réer topp sa bakkan topp doxinu adduna ne ci lu la neex ah jullit bu ko def yaag sa borooma taalib bi sëñ Tuubaa bu ko def yaag ba tey yaag sa borooma ndax sëriñ bi musta juyoo ak boroomam réeruwul ak boroomam la boroom bëgg rek la boroom digle rek moom la digle la boroom bëgg moom la digle la boroom tere moom la tere la boroom bëgg la boroom bañ moom la bañ loolu leer nañ am ma yàqute nag loolu mosu fee jóg yàqute mosu fee jóg te ki yàqu li ci ëpp li ci gën a bare ki yàqu moo ko tey lu baax ñëpp xam nañ ko lislaam ku ne xam na lim digle lim tere ndax koo xam ne dégg nga ko gis nga ko kon tegu ci yoon wa di wéy ci ndigal di bàyyi tere di bëgg lu baax di bañ lu bon loolu moo fi nekk loolu mooy lislaam ci loolu la sëriñ bi jeexalu dundam lim fi nekk ci loolu rek la fi nekkee kon nag loolu dëgg la faaw nu tàmbali cosaan li waaye li ci am solo moo di sëñ Béthio dëgg la ci lislaam la juddu ci ñooñu Sëriñ Tuubaa yi la boole woon boppam rawatina jox bi mu boppam jox boppam sëñ Saaliwu kon waxoon naa ko njaboot gi muy sëñ Saaliwu ak sëñ Xaadim moo jëkkee wax ak ñoom dama leen ne sëñ Béthio moom suñu yoon noppi nañ ci suñu yoon nekkul ci moom dañ ko bàyyeeg suñu borom ak sëriñ bi waaye nun mbooloo mi nag li fi sëriñ bi bàyyee rek nañ ci nekk loolu laa leen sant ne nekk leen ci loolu bi ñu amee dolli ko gën a jaaxle suñu digganteeg mbooloo mi ma ne leen dem leen loolu yi ma leen wax dem leen wax ko mbooloo nekk leen ci nekk leen ci mbooloo ma ku ci ànd ak yéen alhamdulilah rabbil alamin ku ci ànd ak yéen sànni leen ko ci sën ba ci àll ba boobu laa ko waxoon boobu la jeexoon kon li nga xam ne mooy li xew coow li fa tabaaraka la bari na ndax mbooloo mépp ko bokk te kenn ku ne am na ci wàll loolu moo tax coow li bari waaye bu doon maag ñoom rek bu doon maag ku teggi yoon wa rek ci àll ba laa koy sànni sama yoon nekkul ci moom yoonu Sëriñ Tuubaa wi kenn mënu ko yàq liggéey Sëriñ Tuubaa bii mu fi bàyyi kenn mënu ko yàq waxuma la ko yàqu ku yàqu moom jërte amul jërte sonn jërte xalaat sànni leen nañ ko sànni ci àll ba waaw loolu rek moo ci wartif
waaw sànni ci sën ba rek lu bon nag ci sën ba rek lu bon moom sën ba rek ku teggi ndigalal yàlla teggi ndigalal Sëriñ Tuubaa wàcc fa bëggu suñu borom gi wàcc fa bëggu sëriñ bi gi nun xamatuñ ci yow dara kon nanu góorgóorlu soxna Sero si fa ma jëkkee wax ak moom ca njaareem ca Tamxarit ga wax na ba àggal wax ci ne ñoom ci ndigal la ñuy wéy ma tontu ko dama ko tontu dama ko ne yaa ko ma ne ko ma ne am na loo xam ne soxna si wax léegi moom nee na ci ndigal ngeen la ñuy wéy ma ne ko nag ndigal ak tere nag ñoo ànd mosuñu duñ tàggoo foofu rek laa ci yemoon booba bi mu del see fii yaatal naa wax ja lool ci bëgg a teqali dëgg ak fen kon soxna Ayda waxoon naa ko ni ko fii li mu bëgg seen bopp li mu bëgg suñu bopp rek la mu leen bëgg li mu bañal suñu bopp moom la leen di bañal loola toog na ma wax ko waaye ni ma dégg mu waxee ndax man dara du tuum ba léegi la ma waxoon laalu ca dara ndax nee na dafa ñëw ma teral ko wax ak moom foofu la yem ci waxam ma gis la ñuy def kon moom ma nga ca lem nekkoon ma nga ca lem nekkoon kon la ma waxoon Saliou ñoom rek ginnaaw nun ginnaaw jeesi lisan amatul bu jeesi lisan amatoon am na loo xam ne bu xewee dañ leen di rey wala ñu wala faagaal leen ak bomb waaye loolu yàlla soppi na jamonoom loolu loolu nguur gi rek ñoo ñaam boobu sañ-sañ te ñoom bokkuñu ak ñoom ak jublu ak doxin ñoom doxin adduna la ñuy doxal noonu nag yàlla doxinu nit ku jëm ci yàlla loolu lañ doxal moo tax ñoom loolu ñoom dañoo ne ci xam nañ li ñu war a nekk li ñu war a def xam nañ ko ñoom ñu ngi ci waxuñu leen dara waaw xam nangu nañ li yàlla dogal waaw li war suñu digganteeg ndoo ngóor bi xam nañ ko laaju na ko kenn Serigne Touba mi ngi fi liggéeyam bi bépp mi ngi ci loxol colonialiste yi te yàquñu dara ci lim nekkoon suñu borom far ko ba si fii tey kon moomee di sëriñ bi ba mu jóg jëm ci boromam jóg woo nit ñi bëgg leen a gindi jëme leen seen borom bëgg leen woo ma jëme leen seen borom ca loolu rek la ma sa nekk waaye ci loxo yi loxo tubaab yi lañ nekk la nekkoon kenn yàqulu ci sa morom dara ñee nga ci lañ doon def ba léegi moom it ba ngi ci lem nekkoon ba léegi kon daal soppiku fi waaw ñu jàdd yoon wa féetal di dang-dangi di wéy loolu su yoonu kenn nekku ci ñoo seen bopp ñoo yàlla loolu ñoo seen bopp ñoo yàlla waaye nu alhamdulilahi rabbil alamin dara jaaxalunu ndax nun amuñu benn bëgg-bëgg wala benn yitte wala benn xemmem teef wala leen genn jublu guru sëñ Tuubaa ñun sëñ Tuubaa dong moom rek lañ jublu adduna li ci biir amul ci soxla sëñ Tuubaa foofu la nekk te nun la fi bàyyi noo am tawfeex mu bàyyi nu fi yàlla boole nag moom waaw kon nun waruñu dañu war a nekk mel ne kuy yoru fedal di diir ba muy wax ak njaboot ga day diirloo ku diir ne ku diir ne mu ne ko loo gis mu ne ko gis naa nangam gis naa mu ne ku diir ca la ngay diir rek ngay nga sa bëti tege moo tax a jam kon leer na soxna Aida Diallo li ma ko wax fii leer nañ li mu bëgg sama bopp li nu bëgg suñu bopp noonu leen bëggal li nu bañal suñu bopp mu leen bañal ñoom nag ñoom seen bopp lii yàlla daa may liberté jàmm yi ci maanaam ci saayir si fii ci àdduna dafa mel ne dafa may liberté lu waay neex def lu wax ne mel loolu yoonu kenn nekku ci ñoo yàlla ñoo bis ci ba yoonu kenn nekku ci lu waay neex mën nga ko def lu waay neex mën na ko mel liberté am na ginnaaw kenn reyatul kenn waxa fi des te wax ji amul benn njëriñ kon kay ñëpp liberté nañu waaye nag xàll bi day fi yoon waa ngi fi waaw
goudron ngi fi goudron baa ngi fi bu yaay ñëpp waaw ku bëgg a dem jaar ci mën ngaa dem ama ku jaar nag fu la neex féetal di def la neex loolu yoonu kenn nekku ci yaag yàlla yaag sa bopp ak yàlla ak bis bañ ci ba ak sokuraat sa ak bàmmeel ba ngay bis bañ ci ba dara réew ci lépp mi ngi ci kanam di nekk lépp li ñuy gisee nii li ñuy gisee nii yëf yi loolu la gën a leer foofu la gën a fese kon bu yàgg ba ma tàmbalee di laabiré la daa wax rek nan góorgóorlu ci njub ndax njub mooy buntub lépp lu baax njub mooy buntub lépp lu baax boo jubee xam sa diine yomb la jëfi sa diine yomb la boo jubul dara lu baax doo yomb waxuma laa sa diine waaw boo jubee mën a xam sëriñ bi boo jubee ci ngay mën a dundi sëriñ bi dara du dundam dul yàlla rek nekk ci yàlla rek waaw nekk ci yàlla rek moo dund ab dundam loolu dëgg la xat ga sax doon ko sa xëyan waaye nag xam nan yoon moom nu jaarloo xam nan ko nan ca tegu rek ak lu mu doy ak lu mu ñàkk so nan tegu ci yoon wa rek moom ñëpp ñun noo am suñu bopp fi mu ne ginnaaw jees yi moom amatul ñëpp moom seen bopp lu waaye ndax def te kenn du ci man dara wax gi ba mu ñëwee ba léegi ñi ngi waxkat yaa ngi wax waaye yàqu muy gën di yàqu wax ji moom nag mel ne moom ginnaaw jees yi dem na moom te wax ji day mel ne amul njëriñ waaye nag mënut a ñàkk waaw ndax boo mënut a faj ci sa loxo yoroo jees yi di faj boo ko mënul waxal waaw laabireel gindeel bu loolee amee njëriñ alhamdulilah rabbil alamin loolu nga si bëggoon boo amul njëriñ yow wàcc nga loolu mooy lii nuy def nag amuñu ci yaakaar waaye nag danoo war waaye amuñu benn jaaxle wala benn tiitaange wala benn naqar ci yoon bii ku ko ci am da nga xamul rek ku ci am ci yoon bi loo ci xalaat da nga xamul rek waaye sëñ bi liggéeyam bi kenn mënu ko yàq waxuma laa ko yàqu ka gën a defaru bu jubloon ci yàqal sëñ bi du ci mën dara kenn mënu ko yàlla noppi na ci waxuma laa nag ko yàqu te yàqu gënal la ah loolu rek la yàqu moom ku ko def yaa ko yàqu daa neex waaye dëgg gaa ngi fi ku mu neex nag yàqu waaye yaag yàlla yaag sa bisu sukuraat yaag sa bisu bàmmeel yaag ngay dem di bar sàq ba bés bañ ji ba loolu rek la nanu góorgóorlu bu baax ñun ñëpp laa wax nag ñun mbét mbooloo mépp nan góorgóorlu mu mag ak góor ak jigéen mag ak ndaw nan góorgóorlu ci njub ndax njub mooy buntu bi ku jubul dara jël ngay wut dara ku jubul jël ngay wut dara kon nan dellu suñu bopp ñun ñëpp xool suñu bopp kenn ku ne fa nga toll la nga ca nekk ci njub nga sant ko yàlla waaw la nga ca mun nga góorgóorlu ci sa bopp ñaan yàlla mu wommat la jub rek mooy lépp yooyu yëpp njubadi rek la xeet yooyu yëpp yi ñuy gis yëpp njubadi rek la waaw bu ko defee njubadi nag daal lay andil nga sànq sa diine ginnaaw da nga ab julli ngay woote waaw te yaa ngi ci njubadi da ngay daal sànq sa diine loolu njubadi loolu lay jëkk andil fekkee ne da nga jëm ci sëñ bi boo jëmee ci sëñ bi moom am na fulla du juyewul ak boromam ci musta juyee ak boromam ci dara du réeru ak boromam li boromam bëgg moom la bëgg li boromam bañ moom la bañ li boromam digli moom la digli li boromam tere moom la tere lu waay xam nag noo lay ndax nag comme na lu waay ndax na nekk mën na caa nekk boo gisee moo xoon ca boobee xamoon lii rek la xam na lépp ngi ci biir ñun ñiy wax ak ñëpp nañ dellu xool seen bopp nañ dellu xool seen bopp ba xam ñoom ñu ngi ca digg yoon wala ñu ngi wala ci luñ nekk waaye nag sëñ bi julli la sëñ bi loo neex wax loo neex def lu wax ne mel waaw ngoog lépp ngi ci kanam. ginnaaw déclaration bii nga xamante ni Serigne Mountakha Mbacké Bassirou defoon na ko. Safinatul Amaan waa Safinatul Amaan ñoom tim bi Serigne bi defee déclaration ba pare dañoo génn def déclaration avertir Aïda Diallo na ko li am ci màggal gi. màggalu 2019 gi li ci am xumbaay mbumbaay mi dootuñu leen ko mayeti kàddu yi
la ci sëriñ Modou Lo Ngaabu mi jiite Safinatul Amaan yëkkati keroog bi muy jàkkaarloo ak taskatu xabaar yi. sëriñ Touba ci alxuraan sunna la mas a tënku kon njabootam foofu la ñu mas di teg seen tànk loolu nag sëriñ Touba wax ko fu ne bind ko fu ne waxoon na ne isil muridu laa yuridu abada xayra rida rahmani haysu xasada mu ne murid daal mooy ki nga xam ne foo ko fekk du sàkk lu dul ngërëmul yàlla keneen koo gis ci leneen xamal ne ci boppam la nekk moo tax nag yoonu murid daf dul ay caaxaan du lu ñuy foyee ndax ci alquran ak sunna la tënku loolu sëriñ Touba liggéey ci liggéey bu rëy te kenn jàppalewu ci kenn wettaliwu ko ci juboo ceeg boromam ba am ci lii mu am ndax nee na bi muy dem ànd ak nasaraan bi ñi doonoon wettalam mooy alquranul karim ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak i sahaaba rafiqi kitaabullah wal mustafa nabi wa ashaabuhu fil bahri hiina adoor kon nag mag mu toll ne moom du liggéey bu toll noonu ñëw fii kenn jóge ci àll ba ñëw di ko xajamal wala nga di ko yàq nun nag xam nañ li xew xam nañ ne nasaraan bi ko doon fitnaal ñàkkul jeexit yu mu fi bàyyi xëy na stratégie yi la ñu soppi waaye am na loo xam ne mi ngi rogalaat ba léegi waaye loolu nañu xam ne fii kenn ngi des ci njabootu Serigne Touba du seetaan mukk loolu di fi sax ba di fi jekk rawatina nag ñun suñu kilifa gi ñu am nga xam ne adduna sépp respecté nañ ko wekk nañ ko ci fi mu bokk wekk nañ ko ci xam-xamam wekk nañ ko ci njubam wekk ko ci bëgg gi mu bëgg diine wekk ko ci bëgg gi nga xam ne moom la bëgg Xaadimu Rasuul ba ku fi masa nekk mu nangul la topp la ba yàlla may ko lii mu ko may tey ñun dañuy taxaw ci wetam fas yéene saa yu geesoo gis ñu ca loola tey du ñu taxaw yàccaaral dañuy fas yéene nag lépp loo xam ne nar naa xajamal liggéeyam nun loola ci suñ kaw lay jaar ba noppi décision boobu la ñu jël te ku xamul Safinatul Amaan war nga koo dégg ñoo ngi ci 23 ans et demi yoo xam ne yii suñu liggéey musta tegg te bari na lool ay résultats yoo xam ne xëy na ñañ ko séqal xam nañ ko te duñ ko fàtte ñooñu xam nañ lan mooy suñu capacité kon nun loolu suñu wax bu ci bari lii sëriñ bi wax mënu koo ñàkk a wax ndax sëriñ bee war a wax ak ñëpp te taarib bi yëpp ñu ngi ko doon déglu di xaar kàddoom moo taxit bi waxam jotee wax na kon nag li mu wax ñëpp dégg nañ ko discours bi mu def warees na ko décortiquer bu baax tas ko càmbar ko bu laajee ñu koy jàllale ci xutbay ajjuma yi sax ñu def ko ndax dafa mat di tas ndax dafa mën a yóbbaale lu bari ndax yoon wi dafay bari lu fi nekk dugg ci biir te seen intérêt bopp képp dugal leen ci te sëriñ Touba taxu leen a jóg leneen a leen tax a jóg gëmuñu sax sëriñ bi loolu nag dafa yàgg dugg ci yoon wi waaye lu ci mën a xew lu ci dugg te bokk ci day mas a génn ndax qul laa yastawil xabiis wa tayyib walaw ajabaka kasratul xabiis loolu la yàlla wax nee na lu baax ak lu bon duñ yem ba mukk nee na lu bon li lu mu bari ba nga di ko yéem bu mu la jaaxal ndax suuf rek lay jëm lu baax li lu mu tuuti bu mu la yéem ndax kaw rek lay mas a jëm kon nun loolu tiitaluñu ni ko sëriñ bi waxee jaaxaluñu ndax sëriñ Tuubaa bu ñëpp maase woon ginnaaw liggéeyam bi ku yàlla bind mënu koo yàq keneen nit mënut a def say pexe ba ñëw yàqu li sëriñ bi wax nag leer na ku doon jéem a yàqu ba far yàqu nag muy kooku ñuy wax Aïda Diallo moom sëriñ bi moom lam ci wax leer na nañ ku yàqu ba noppi nag duutuñ nangu mu teg tànkam Touba mbaa kennam mbaa lépp lu wër Touba nañ xam ne ngaabu googu bu doon wàcc ngaabu dëkkub sëriñ Touba la sëriñ Touba moo ko ñaanoon def fa daara 1917 la ko sancoon doomi sëriñ Touba yépp am fa wàccuwaay ñu ñii suñu wayjur fa la gën a àdduna mu nekkoon dëkk boo xam ne kilifa yu bari ci yoonu murid jaar nañu fa ndax sëriñ Fallou la fa njëkk a yabal ne ko yaa fay teewe sama jëm yabal fa ay kilifa ñu fay jàngale alquran ak xam-xam di fa nàmpatal diine ca ñañ fa fekkoon muy ceddo yi kon foofu du dëkku caaxaan li ñuy bañ Touba gi lu ko raw lañ fay bañ foofu ci boppam mayetuñ kenn ku xeetu ci ñoom mu di fa teg tànk wala mu fay xumbal dara loolu niñ ko bañee Touba gi lañ koy bañe te loolu junjoon naa leen ko bi ñuy jub màggal gi xamal leen ne na ngeen moytu def attention yëg naa ne nag am na yuñ fa def yoo xam ne waruñu ko faa def nee naa leen nag bu loolu rëccee ñu ngi leen di xaar ci beneen yoon waaye li wér te wér amatuñ accès fii moom ndax li sëriñ bi wax leer nag képp koo xam ne teg nga ndigalul sëriñ bi na la wóor ne murid yépp fas na ñu yéene xam fañ lay teg ak fañ lay xool ndax jàppee nañ la ne koo xam ne bokkatoo ci yoon ku bokkatu ci yoon wi nag sëriñ bi sañatu laa jox ndigal sañatu laa tere yoonam nekkatul ci yow
waaye nag képp ku tuddoo yoon wi moom ak koo mën a doon buñ fexee ba identifier la ba xam la Safinatul Amaan du la may benn tànk nga koy seq biir Touba mbaa li ko wër kooku moom pare nañ ci ak jumtukaay yi ñu ci war a jël yépp waaw ndax loolu moom la ñu sëñ Saliou waxoon la sëñ Mountakha bi feddali ndax sëñ Sidi Maxtaar sax am na jamono boo xam ne leeral na ma ne Touba ku fi ñëw titre foncier bi boo fi tabaxoon këru 100 millions wala 200 millions pare naa remboursé la sa peine ci alal ji fi taalibe sëriñ Touba yi andi te nga génn dëkk bi ndax ci suufu jàmbur nga tabax sa peine loolee nag moo fi ne ba nag bi sëñ Mountakha bi foofu la nekk ndax nun kuñ fi war a remboursé sa peine dañ la koy remboursé jox ko daara alxuraan yi ñuy jàngale ci alxuraan ndax loolu la sëriñ Touba ma sa bëgg ñoom toujours rek li sëñ bi wax bi tegtale na ko sëriñ bi dafa wax ne lim leen waxoon keroog dimanche ci guddi dafa waroog liñ jëf gannaaw bi wax nañ lu waroog la sëñ bi wax ak ñoom jëf nañ lu waroog lañ ko waxoon ne moom la ñuy jëf loolu nu moo ñu arrivé ndax man yabal na ay ndaw ci man ñu ñëw ngaabu booba yaakaar naa ne tamxarit gi sax ak séegul booba tamxarit gi sax ak séegul ba mu yabalee ñooñu ñu waxtaan ma xamal leen dëkk bi ndax ñu xamal ma ne ma dafay am kër te dafay yëg lu wax ne fi lay màggale si ma ne leen dëkk bi de moom Touba ñoo yem at te man la ñuy doxal Touba ci loolu man lañ ko dénk kon fii di sama kër kon duma xalaat ku fi nangu ku fi def loolu na ngeen ko bàyyi xel ñu wax accord yu leer ne yooyu yëpp xalaatuñ ko ba àgg ci ñu am ñu ma leeral sax ne ma ñi ngi yëglante ci seen groupe yi di wax ne ku fay ñëw na nga muuru na nga am comportement bu mel nii na nga def nii na nga def naa kon mooy toujours ñoom li ñuy wax du bokk ak li ñuy def xam nañ ne man màggal gi du ma mën a génn Touba xëy na am na ñu ma fa nekkal mais xataay wi am na ci loo xam ne lii doo ko mën a contrôler waaye boobu boo xamoon seen position fa saasa dana demee neneen ndax ñun am nañ moyens yu ko mën a lijjanti kooku moom jaaxaluñu waaye nag lii ñu def ci sëñ bi rek mooy li ñuy def wax joo xam ne ki koy wax ni ko alxuraan di waxee yaquluuna bi alsinatihim maa laysa fi qulubi koo xam ne li ñuy wax ci làmmiñam bokkut ak li ci xolam kooku ku munta torom fi amul waaye nag yaakaar naa ne am na loo xam ne bu benn du ñaar waaw ci am solo mooy waxtu woo xam ne buñ ci àggee dëkk bi am na police am na gendarmerie ñooñu ñëpp it yàlla dogal na def nañ ñoom ay waxtaan bi sëriñ bi yëkkatiwaatee ndigal li police def nañ daje fii waxtaan réunion ci yu bari di xool ni ñuy lëkkaloo ndax Safinatul Amaan liggéeyam am na foo xam ne fa lay tàmbalee waaye am na foo xam ne fa lay yem bu ko defee la ciy wàllu police ñu jébbal leen la ciy wàllu gendarmerie ñu jébbal leen du tee nag luñ leen ci jébbal nuy danañ xool ubbi suñuy bët topp loola ba xam ndax lañ ca war a def ña ngi ko cee def wala déet ndax ñoom it am nañ ay kilifa yu leen fi yebal te sëriñ bi ñuy soññee ci ndigal li président de la république mu jiite réew mi dafa teew moom it am ndaw yu ko fi nekkal ci région bi ñooñu ñëpp it képp koo ci xam ne wekk nga ndigalul sëriñ bi fekk nga ko ci bëggam la sëriñ bi santaane mooy ñu ànd ak yow ci liggéey bi lëkkaloo ci la cay sa cër ñu jox la ko te duñ ca wàññi dara waaye yow it la la ci war na nga ko def ndax ku ko ci defut it am na ku la yilif te nun bu boobaa it danañ leeral ka la yilif ne la diw fii la waroon a tàmbalee fii la waroon a yem waaye nii la ci doxale loolu moom day leer boo ci xam ne def nga ci la nga war a def it bu sa kilifa teewee daañu la sargal leeral ko ne ko kat def na li nga xam ne mooy li ko loi bi sant waaye it li sëriñ bi bëgg jàppale na ko ci ndax sëriñ bi wéyalewul loi santaanewu damay wax ne ndigal ak loi mën nañoo weccee ñoo bokk ndax ñoom ñëpp ci dëgg la ñuy dox waaw kon waruloo am xejj ak seen loi warula am xejj ak seen ndigal warula am xejj ak seen moo tax ñun suñu liggéey amuñu ci xejj ak seen képp ku jubati daal jàpp nañ ne ñun dañ lay déclarer guerre ak koo mën a doon foofu daal lañ nekk te li mbir mi tege mooy xàll woowu sëriñ bi wax démb ne xàll waa ngi ni yaatu lool ku ci tege xam nga fa sa mujj nekk xàll woowu mooy kuréel bi ñuy wax xisbullah nag ala inna xisballah humul muflihun ëllëg dañuy texe dem àjjana waaye xisbu saytaan nag mooy ña wàcc yoon wi ne ci ñàll wi ala inna xisba saytaan humul xaasiroon ñooñu ëllëg dañuy perte dem safara xàll woowu sëñ bi wane nag mooy siraatal mustaqim mooy li sëriñ Touba waxoon bis ci njaareem ne
suñu baram day yowmal xiyam wutal na ma barab boo xam ne fa laay nekk képp ku ma bëgg a gis nag na nga jaar ci yoon wa boo jaaree ca yoon wa te wàccewu ko da nga ma fekk fa ma ne daal ne yoon wa nag siraatal mustaqima la tudd ku ca jaar te wàccewu ko de da nga ma fekk fa ma ne te yaakaar naa murid boo lamb la ko gënal mooy bu faatoo ëllëg ci Sëriñ Tuubaa kon nag ku wàcc lu yoon wa mën nga koo gis waaye ku ko wàcc nag xamul ci yow dara waaw kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax ndax daana wax ne itam képp ku ñuy tudd di ma tudd day nga di taalibe ngay njaboot ngay lu mën a doon na la wóor ne la nga baax le képp laa bokk ak yow képp koo ci xam ne kii am na ku la gis am lum xebet ca la ngay def nga xam ne gis na la ngay defi ñaawteef bam nar ma caa xeebe man wala mu yabe ca sama yoon wii loolee nga jëf du ma la ko jéggal ba yowmal xiyaam loolu nag Sëriñ Tuubaa daf koo leeral ba mu leer nañ waaw fii mu ne dafa am yoo xam ne dañ koy sosal sëriñ bi di ko sosal yoon wi te dara du ci dëgg Sëriñ Tuubaa boo bëggee am lu leer ci moom bu fekkee jàng nga dara demal ci mbindam yi la nga fa gis mooy la wér moom mooy li mu doon dund mooy li mu yarum njabootam ñu di ci dund boo ñëwee ci sëñ Muntaxa yi loolu nga ciy fekk keneen koo gis ci leneen xamal ne mbirum bopp moom te bu ëllëgee moo koy wéete comme ni ko sëriñ bi waxee bi kon loolu moom na leer nañ fii nag di si seetaan mukk koo xam ne kii dafa ñëw yor sobeem wala lu taq bëgg ko fii dugal ñu di ko ci bàyyi kooku moom kenn duñ ko may kenn ku yàlla bind kon loolu na leer ci boppam ñëpp képp ku fi doon xalaata installé dara wala nga am loo doon ràbb nar ko fi indi bàyyi boo nga tekk say bagaas ku fi amoon dara te yaakaar ne lii la ko fi may bàyyi boo nga xam ne say tànk dëgëru ndax titre foncier jàmbur ci nga ko am ku fi tabax këru 100 millions wala 200 millions banque du la ci mën a lebal juróomi junni képp waxuma ak leneen kon yëfi jàmbur kër jàmbur nga nekk kër gii Sëriñ Tuubaa samp nag dafa am lu mu fi ñaanoon lu wér a wér a wér waaw addaxonko an taj'alahu daara tuqaa wal ilmi wa diini wa daara irtiqaa kërug ragal yàlla la ko ñaane woon ak kërug xam-xam ak diine yi ñuy jàmm sàmmonteeg diine ju mat sëkk kon loolu nag leneen lu fi waaye def lu war ak yooyu na nga xam ne pexem saytaane nga lëkkalool tey yàgg daa dees na la génn ca bitti ndax fii ñuy defaru moo ko tax a jóg waaye ñi yàq taxu koo jóg ku bëgg a defaru ñëwal ku fi dugg te bëgg a yàq yi dañ lay génne wasalaamaaleykum wa rahmatulah ginnaaw bi Safinatul Amaan yëkkatee kàddu yooyu ak déclaration bi Serigne Mountakha Mbacké Bassirou def Aïda Diallo dafa jóg moom tim def beneen déclaration jéggalu xalif général des Mourides kenn si jege ñaaleem di Saliou Samb moo yëkkati kàddu yu njéggalu yooyu ci turu Aïda Diallo ñu déglu njéggalu yooyu nga xam ne Aïda Diallo jéggalu woon na ko keroo bi sëriñ bi defee sorti boobu a'uuzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi alqaa'il qul yaa ibaadiya allazina asrafu ala anfusihim laa taxnatu min rahmatillah inna allaha yaxfiru sunuba jamihan innahu huwa alqafuru rahim assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadul Muntaxa yàlla na fi yàgg lool tànd ko wér noo nga ñaanal sëriñ Cheikh Mbàkkeem sëriñ Saaliwu sunu bunt fa moom yàlla na fi yàgg lool tànd ko wér. mbokk jullit yi mbokk taalibe yi kaddu gi genn kaddu rekk la woon te mooy fas yéene jëfe njàngaleem sëriñ Tuubaa ci diggante ab taalibe akub sëriñam te nee na ñetti tomb rekk la mooy sax ci jëfe ay ndigalam sax ci wattandiku ay tereem te sax ci di sàkku mbigam loolu nag moo sabab lépp loo xam ne def nañu ko baa nu wax ko baa nu doxe ko baa sax nu xalaat ko ba loola nuru lu jur safaanu mbégum sëriñ bi noo ngi ko koy tuubal noo ngi tuubal Cheikh Mouhamadul Muntaxa tuub gun seereloo àddina goo xam ne lépp loo xam ne wuute naa ko bëggam rek baa mu wuuteeg luy jur mbégam rek noo ngi koy tuub noo ngi koy tuub noo ngi koy tuub te fas yéene yeesal nag doon ay taalibe yu bëgg Sëriñ Tuubaa yu gëm Sëriñ Tuubaa yu doyloo Sëriñ Tuubaa yu sax ci liggéeyee Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa rek la ñu yaakaar te sunu pas-pas sunu digganteeg Sëriñ Tuubaa duñ ko kocc dara te it fas yéene wunoo juyaloo ak ndigalu Sëriñ Tuubaa te juyaloo ak sa ndigal mooy firi juyaloo ak ndigalu Sëriñ Tuubaa te duñu dal ab taalibe nag ak matadeem moo ko tax a soxla matuk sëriñ bi kon loolu nu boole ak sa jëmu ci tedd ji ab taalibe itam néew kàttanam moo ko tax a soxla kàttanuk sëriñ bi sunu njuumte yi ak sunu nëngate yi moo na tax a soxla yërmande sëriñ bi ndax Sëriñ Tuubaa moo ni woon
lawlal maxaasi la daaxati raxma bu du woon sunu njuumte yi ak sunu ndëngte yi kon yërmande yàlla dana sànku kon Mbàkke noo ngi sàkkuwaat sa yërmande di sàkkuwaat sa njëggal te di la tuubal ci lu nu xam nag ak lu nu xamut ndax nun ay taalibe lañu doon te moom lañ fas yéene doon faaw. noo ngi lay sant nag bu baax ci joyanti gi ak jubbanti gi ndax sëriñ Saaliwu moo ne nu woon sa borom de moom saa yu tuddee say ayib dalaa fas yéenee jéggal waaye sa mbokkum jaam su tuddee say ayib nag dalaa fas yéenee weer te nun day Mbàkke jàppe wun la sunu morom dan laa jàppe sunu borom te loolu moo dëppoo ak njàngaleem sëriñ Tuubaa ci diggante ab taalibe akub sëriñam nem mat na sëriñ nee na ab murit su bëggee jariñu ci ab sëriñam nem mat na sëriñ day fas ci ab xolam ni moo dox digganteem ak boroomam innal murida isaa araada lintifaaha yaxtaxidu anna sayqahu waasitatun baynahu wa bayna rabbihi sëriñ Saaliwu teg ca ni te ko dox sa digganteeg sa borom nag danga koy xoolee ni sa borom ndax looy am ki sa borom ki sa loxo lay jaar te jotaay boobu yaa ko tooge ndax mooy jotaayub sëriñ Tuubaa bi te mat ko sëkk kon nag boo tuddee suñu ayib wóor nañu ni ak njëggal képp nga nu yéene akuk defaru kon noo ngi la ciy sant bu baax kon noo ngi lay tuubal lépp lu nu xam ak lu nu xamut tey sant tey ñaan nga yàgg fi lool tànd ko biir. jërëjëfati sëriñ Béthio asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu yéen mbokki jullit yi yéen mbokki waa àdduna maa ngi nuyu ñëpp ay di jiital ci nuyoo bi sëriñ Muntaxa Mbàkke xalif général des Mourides di ko nuyu bu baax te di ko sant di nuyu it sëriñ Cheikh Saliou Mbàkke moom mii suñu bunt fa moom ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér kaddu yi day kaddu ndongo kaddu taalibe goo xam ni amul lu dul sëriñ Touba te it bëggul lu dul sëriñ Touba te it lu dul sëriñ Touba it yitteelu ko kaddu yi nga xam ne nag moom laa yëkkati muy kaddu tuub ci sama diggante ak xalif général des Mourides muy sëñ Muntaxa Bachiru Mbàkke di tuubal di ci lu ma xam ak lu ma xamul di tuub ci lépp loo xamante ni dox na fi te muy loo xam ni kat ak matadi doomu aadama la maa ngi ko ciy tuubal bu baax di ko jéggalu wax ne man day ci ndigal rek laa aju moom day li ma ko wax rek day sëriñ ci ñun ndax moo fi toogal sëriñ Tuubaa day woy jurit ci ñun lépp loo xam ne doxin la wala waxin bu dëppoowul ak li muy digle maa la muy tere moom day ñoo ngi ko ciy tuubal te di ci tuubal mbooleem umma islamique bi waaye di ci tuubal it mbooleem yoonu murit moom daal maa ngi tuub maa ngi jéggalu te di ko seereel sëriñ Tuubaa ne tuub naa lépp loo xam ne lu ko naqari ndax yitte bi day du def lenn lu ko naqari maa ngi wax ak nag sama mbokkum taalibe yi nga xam ne maay seenu jëwrin di leen wax ni moom day li xale fi bëgg rek moom de lu mu nañu moom la bëgg mbaa lu mu nañu moom la bëggul ci loolu lañu fas yéene ne tuubal ko te déglu ndigalam te dégg it li nga xam ne mooy ay tareem ñu moytu ko la nga xam ne mooy ay ndigalam di bëgg-bëggam ñu soobu ca maa ngi nuyu ñëpp di santaat bu baax te di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. ginnaaw bi Aïda Diallo defee déclaration boobu jéggalu Serigne Mountakha Mbacké Serigne Mountakha daf ko jéggal bi mu ko jéggalee nag defut déclaration ci kàddoom maanaam woowut presse bi def déclaration waaye jéggal na Aïda Diallo xamal ko ay nit ci biir loolu ki nga xam ne moo yor chaîne YouTube bii dugal lépp lu jëm ci xibaaru yi Serigne Mountakha di génne ak déclaration yi Serigne Mountakha di def kenn si ñoom di Mountakha Ndiaye moo def benn sortie ci chaîne YouTube boobu wax ne Serigne bi jéggal na Aïda Diallo ñu teewlu kàddu yooyu. man la Mountakha Ndiaye yore académie Minane nekk ci kër Serigne Mouhamadul Mountakha jëloon déclaration bi tasaare ko ci àdduna kon ginnaaw bi nga xamante ne bi Cheikh Mouhamadul Mountakha ñu ngi koy ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ko wér def na déclaration soxna Aïda Diallo ci la def déclaration ci suba gi bi 22h jotee sëriñ bi nag dégg na déclaration boobu soxna Aïda def ci la ko nag jéggale
jéggal gi nga ko jéggal nag dafa wax ne mi ngi yégal mboolem taalibe yi ak mboolem jullit yi ak mbokki lislaam yi yépp na jéggal na ko teg ci ne mi ngi koy digal lépp loo xamante ne bii daal lislaam digal na ko mu def ko, lépp loo xamante ne bii daal lislaam tere na ko mu bàyyi ko. bu dikkee nag ci yoonu murit bi nga xamante ne bii ci la wax ne ci la bokk, mi ngi wax ne yoon wi kat dafa am lu ko tënk, mooy doxalin bi nga xamante ne bii Sëriñ Tuubaa tegoon na ko bàyyi ko fi. loolu la bëgg mu dox ci sàmmonte ak li nga xamante ne bii daal moom lañ koy digal ca wattandiku li nga xam moom lañ ko ci tere. loolu daal la sëriñ bu waxoon ne mi ngi koy wax mbokki taalibe yépp, mi ngi koy wax mbokki jullit yépp, di wax ne daal jéggal na ko. loolu daal mooy nekk kàddu yi. li tax tamit ñu indi ak leeral mooy dafa bari tamit ñu ñuy woo di ñu ko laaj te ñun tamit ñu nekk fi bokkoon ci déclaration bi. ginnaaw njéggal googu nga xamante ni Serigne Mountakha jéggal na ko Aïda Diallo, Aïda Diallo déggul ndigal li nga xamante ni moom la ko Serigne bi wax, nekk ci li mu nekkoon. ci biir loolu Serigne Mountakha dafa sant Serigne Cheikh Abdou Latif mu def ab déclaration xamal Aïda Diallo na ko du ko recevoir ati ci teewaayu kilifa yu baree bari. ñu teewlu déclaration boobu. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi nuyoo di siyaare kilifa yu baax yi fi nekk, di siyaare bokki taalibe yëpp. jataay bi nag nii mu demee. Cheikh Mouhamadul Mountakha mii moo nu yónni ay kaddu yi nag bu ngeen gisee ni jataay bi demee ngeen xam ne kaddu yi ko yitteel la, ndax nii sëriñ Isaaqa tooge ak rakkam yu baax yi mu dendal, sëriñ Abdou Sama toog nii, sëriñ Amsatu toog ne, bokki taalibe bi yëpp toog. kon sëriñ bi moo santaane jataay bi demee nii. sëriñ bi kàddu yi mu doon yónnee dafa delluwaat rek ci tegaat bokki taalibe bi yëpp ci yoon, gën a gindiwaat ñëpp, gën a bëggaat ñëpp, gën a dal kenn ku nekk gën a xool fi ñu la tegloo sa tànk foo ko Sëriñ Tuubaa teglu, te mooy ci ak jub, mooy ci jaamu yàlla, mooy kenn ku nekk ca lañ la nekk loo nang ca war a nekkee, te wattandiku lépp luñ la nekk loowut wala du yoon wala lislaam bëggu ko. te Sëriñ Tuubaa ni ko sëriñ bi di waxee rek la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon digle di ko jàngale mu jógee ci boroomam, loolu rek la Sëriñ Tuubaa di jàngale, loolu rek la Sëriñ Tuubaa di leeral, loolu rek la Sëriñ Tuubaa bëgg ñëpp jaar ci. Sëriñ Mountakha mi itam jàngale waat njàngaleem Sëriñ mu Tuubaa moom rek mooy yitteem. kon bu demee nag ba ci biir doxin yi ak mbir yi doxe ay lënt di am, ay jaxasoo di am, ay coow di am, war naa delluwaat ñëpp teg leen ci yoon, kenn ku nekk xam yoon wa nga war a jaar, kenn ku nekk xam la nga war a wattandiku ko, kenn ku nekk xam la nga war a def ci lu baax nga di ci góorgóorlu. te juñu na ko léegi, ñuy góorgóorlu ci def lu baax te yàlla tax, góorgóorlu ci wattandiku ab safaan te yàlla tax, sun kem kattan te du ko seeral sunu borom. loolu lépp nag buñ ko dee leeral bëgg li ñuy wax liñ ci mën a xam ñu xam ko ci, xam ne sëriñ bi moom ak laabiire ak dimbalee ak teete ñëpp mooy li ne ci moom, mooy li ko tax di wax. loolu nag i saalu wax ji mooy fan yi ñun ñëpp yëg nañ coow lu ju jóg ci àdduna sépp, te coow la sabab sax mën nañoo wax ne ma nga jóge ca soxna soo si ñuy wax soxna Aïda Diallo. kenn ku nekk am nga ci yëg-yëg, kenn ku nekk am nga ci xalaat, kenn ku nekk am nga ci métit ci ay wax yu jóge fee jaar fee jëm fii, dem nag ba wax ji di metti ci biir taalibe bi yëpp, xoli taalibe bi yëpp da ci am ñag, waaye dem ba wax ji yëpp di sowaat ci sëñ bi. gannaaw day sowaat ci sëriñ bi nag, sëriñ bi moom naka jekk day leeral li mu nekk. soxna soosu ñëw na fi ñaari yoon, sëñ bi toog naa ak moom ñaari yoon yoo xam ne benn bi teewe naa ko ak ay bokki taalibe. lam wax soxna si mooy Sëriñ Tuubaa
dafa digle santaane bind lim bëggee nag ay taalibeem yi soci moom doxi ni mooy la yàlla bëgg yonent bi bëgg ko mooy ne ci ak jub ne ci lu leer ne ci lu rafet lu jubut leeru rafetut ñu wàcc ko fa loolu la ko sëriñ bi wax ci njaareem waxaat na ko ca Tuubaa itam bañ màggalee ba teg ci ay fan waaye dafa mel ni gindee googu ba léegi des na ay wax di jóg di jaar fu nekk wax ji dellusiwaat ba ci biir sëriñ bi dellusiwaat ba ci biir kër gi ba ci fan yi ñëpp dégg ay wax yu jóg yoo xam ne wax jooju bu ci sëriñ bi waxut dafa mën a jur lu bari ndax bari na ay taalibe yoo xam ne am nañu leen naqare loo xam ne kenn ku nekk yaa ngi xalaat noo saafara sa wàll ba tey ci bëccëg am na ñu fi ñëw ñoo xam ne ba ñuy wax sëñ bi wax na leen ci biir wax ji ne leen na ngeen ànd ak seen sago na ngeen ànd ak seen xel ndax sëriñ Tuubaa xeexluwut waaye ñoom fañ mujjale seen wax mooy nin la bëggee ñëpp bëggee la nii duñ seetaan dara lu yàq sa liggéey duñ seetaan lu yàq yoon wi buñ fi jógee lun mën dana ko def sëñ bi dala ne dala nangu ñoo dal kon nag faawu sëñ bi wax li mu war a wax moom ñu xam ne sëriñ bi lii sëriñ Tuubaa wax mooy la ne ci moom fawut faluwut du ànd ci caaxaan du ànd ak caaxaan dëgg li ci la nekk dëgg lay digal ñëpp mu ne nag soxna soos ginnaaw nga xam ne dafa jàppee boppam taalibe sëriñ Tuubaa ñëwoon na ci moom digal na ko li mu war a digal taalibe sëriñ Tuubaa yëpp ba noppi nee na soxna Ayda ak njabootu Seex Béthio gépp am nañ seen bunt muy sëñ Seex moom sëriñ Saaliwu nañu ca sooy moom muy kilifa ak sëriñ Seex lu muy wax sëñ Seex la koy waxal ñoom lu ñuy wax nañ dem wax ko sëriñ Seex loolu la sëñ bi wax bëgg ñu xam loolu ñëpp dégg loolu ñëpp gëm loolu ne fa sëriñ bi foofu la nekk sëriñ moom wutut waxu may farfarloo waxu may caaxaan waaye dara lu leerul dara lu sëriñ Tuubaa dara lu dëgg doxu ca nekku ca xalaatu ko bëgg yéene na ñëpp jàmm nag ba ko ñëw ba egsi ci moom boo ko waxee dana la wuyu boo ko laajee dana la tontu waaye wax jaak tontu yëpp nag mooy jaar ci salaatul mustaqim jaamu yàlla ngir yàlla na ko yàlla santaane yonent bi waxee ko ni doon taalibe sëriñ Tuubaa te moo wax na ko ci waxam yu bari bala ngaa mën a doon taalibe sëriñ Tuubaa da ngay doon jullit àqan mooy li jullit laaj lépp nga def ko door doon taalibe sëriñ Tuubaa wax na ba tàyyi itam ne ginnaaw dañuy jébbalu di joxe suñu bopp nit ki lu muy joxe na fexe ba muy lu baax nan fexe ba suñu bopp baax ba noppi nga door ko jox sëriñ Tuubaa jàngale na ko fi ba tàyyi loolu rek la bëgg ñu di ko gën a xam ñu xam ne fu ñu dégg ay caaxaan wala lu dul noona wala lu jëmul kër lu jógewul ci moom yëgu ko santaane wu ko àndu ca loolu daal la sëñ bëgg ñëpp xam nga sëñ bi daal ci dëgg la nekk dëgg li ngi digal ñëpp nee na soxna soosu nag ginnaaw ñëw gi day andi ay lëj andi jaaxle andi yàq mën a dem ba andi sax lu nekk ci biir taalibe yi ñu mën caa jàppandi seen bopp wax dëgg yàlla nag tolluwul noonu sëriñ mooy jaboote ñëpp mooy kilifa ñëpp waaye kenn ku nekk am nga sa bunt kenn ku ne nga jaar sa bunt booba nag moom mooy buntam mooy seen bunt mooy yilif ñëpp coow loolu nag la sëñ bëgg mu jeex bëggit fu waaye dem yóbbaale ko fa moo tax bëgg ñu def ko jataay bii ñu xam ne sëriñ fii la nekk loo ñëpp kenn ku ne na nga xool sa bopp jéem a jubandi sa bopp jéem a mel na sëriñ Tuubaa bëgg ab taalibe mel ni ku ko deful nag ñu yàgg sa bopp da nga gis sa bis ndax sëriñ Tuubaa moom kuy làqu ci moom da ngay mel nam bëgg ab taalibe mel ni mu nangul la sax làqu ku ko deful nag lépp loo nekkaat loola ja fekk nga xam yaa ko yóbbi sa bopp sëriñ Tuubaa foofu la nekk fi sëriñ Muntaxaa foofu la nekk loolu jantaane ne na ko ñëpp yëg moo tax mu seereloo ko bokkam yu baax yi ne man seen surga bi naa ko wax ñëpp dégg ko loolu may wax ci ndax sëñ bi daa wax ay yoon ne na ñëpp xam ne muy soxna ay Diallo ak njabootu Cheikh Béthio gépp xam kenn ku ne xam nga Cheikh Béthio ni mu am sëriñ Saliou lépp lu mu am sëriñ Saliou sëriñ Muntaxaa nag loolee da koy yokk waaye du ko wàññi kon ñoom ñëpp jox leen ndigal dellu ci sëriñ Cheikh mooy sëriñ Saliou mooy borom kër ga ku bëgg a dëkk ci kër ga da ngay da jaar ci buntu bi dem ci borom biir kër ga borom kër ga dellu si ñoom mu ànd ak yéen ci loolu. ginnaaw déclaration boobu nga xam ne sëriñ Abdou Latif def na ko ci turu sëriñ Mountakha Mbacké Bassirou Aïda Diallo dafa dem seeti sëriñ Cheikh Saliou bi mu ko seetee coow li bari woon na si jegeñaale Aïda Diallo yëkkati ci ay kàddu waaye ki ngeen di gis ci photo bi nii di Ceddo Murid Sadikh indi na ay leeral ci visite bi nga xam ne Aïda Diallo amaloon na ko ci kanamu Serigne Cheikh Saliou ñu teewlu kàddu yu leeral yooyu nga xam ne Ceddo Murid andi na ko ci. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñi ñu bokkal Serigne Saliou Mbacké
noo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di jiital sunu nuyoo ak sunuy kàddu Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou ak rakkam ak njabootuk Serigne Saliou gépp di ñaanal Serigne Cheikh mu yàgg fi te ànd ak wér ba àggal naa li Serigne Saliou yi yépp àggalub liggéeyam te yóbbu ko fu kawe njort ci zaahir ak ci baatin ci barkeb Serigne Saliou yàlla na ko sunu borom defal wér yàlla na wér ni aw doj yàlla na fi yàgg ñoo ngi koy ñaanal bu baax te di ko sant ci taxawaayam ni mu sagalee way juram wi ak ni mu sagalee njabootu Serigne Saliou gépp rawatina nun taalibe yi mbokki taalibe yi nga xam ne nag li fi xew barki démb jaaxal na leen jaaxalu leen sax ndax am njort bu ñaaw ci sëriñ bi ndax ñoom day xam nañu ne sunu sang bi day moom dafa dëppoo ak ndigal ci zaahir ak ci baatin di koo xam ne ku sunniyu la lépp lu muy def rekk ci sunna la koy teg yoonu Serigne Touba itam koojul doxin wi ci benn boor Serigne Cheikh lépp lu muy def rekk da nga ca gis ni lii dëppale na ko bu wér ak ndigalu sëriñ bi ñaare sax ay waxam doo ci dégg waxin woo xam ne dana mel ni lii ci xelam la bàyyi ko walla gis-gisam la dana la indil aaya alquran mbaa mu indil la addis bu wér mbaa mu indil la lenn ci mbindum sëriñ bi door caa teg lam la bëgg a wax nga xam ne kon moom doxewul coobareem doxewul bakkanam moom daal ci ndigal rekk la nekk rawatina nag digganteem ak taalibe yi ni muy doxee ak ñoom mooy kat sëñ Touba dafa baaxowul di tëju ab taalibe mbaa ku koy tuddoo ka gënoon a bon sax te du taalibe daana mën a gis sëriñ bi te yéen ñépp ngeen ay murit dégg ngeen kooku daa ñëw ci kër sëriñ bi ci njaareem te sëñ bi tuddee woon ko góoru mag waaye daana gisee ak moom léeg-léeg sax daana àgg ci di xuloog sëriñ bi ndax naqaral bi ko sëriñ bi naqaral ci jubbanti gi muy jubbanti jaam ñi ak delloo gi mu leen di delloo ci seen borom ak ñi muy àggale ci seen borom moo tax lu ci bari daana ñëw ci sëriñ bi naa ko sama liggéey bépp yàq nga ko loolu nag ku mën a jàmmaarloo iblis jàkkaarloo ak moom di wax mënuloo bañ a gis mbindeef ndax ku iblis mënta yàqal dara mbindeef du la mën a yàqal dara loolu moo tax Serigne Cheikh ndaw soosu ngeen fi déggoon ne dem na ci moom daj na fa coono sax laata moo gis sëriñ bi ndax it taalibe yi ak njaboot gi seen xol lan yor te buñ sañoo nit du ku jóg rekk mën a àgg ci moom te loolu it ñoom sañ nañ ko bu baax a baax seen cër may na leen ko waaye nag bi sëriñ bi déggee xibaar bi moom moo leen wax ne leen fii kër sëriñ Touba la kër sëriñ Saliou la duñ fi tëju kenn wax leen nañu ñëw bi ñu ñëwee nag mu dalal leen ni ñuy dalale taalibe ni ñuy dalale doom ndax yërmande ji mu am ci ñoom xoolul seen jëmm xoolul it seen pas-pas ka ñu doon tuddoo ne mooy seen kilifa ñii mu doonoon seen borom kër ñoom la xool ci ñoom te kooka bokk ci njabootuk Serigne Saliou te muy Cheikh Béthio Thioune waaye nag seen waxin dafa dëppoowul ak waxinu taalibe ndax ba ñu ñëwee wax ba àggal te yett yi xam ngeen ne matul kilifa wax nañu ne bàmmeel matul sëriñ matul ilimaan matul borom kër kon ñoom sëriñ bi digal na leen li ñuy digal taalibe yi tere na leen it li ñuy tere taalibe yi waaye ni mu ko defee mooy ki ñu war a digal jëkk muy doon ab taalibe mooy kooku kat
dañ koy digal mu jébbalu bu dee yitteem la waaye loola it sëriñ bi xamal na leen ne defuñu ko ci ñoom ñoom jébbaluwuñ ci moom ba mu sañ leen a digal sañ leen a tere kon ñi mu jàkkaarloo woon di wax ak ñoom duñu ay taalubeem la mu mën nag mooy laa biire leen ndax ñàkk a doon ay taalubeem it teewut xëy na ñu jàpp ne ñoom ba tey ay murit lañu kon kilifteef googu day daal di aju ci xalif général des mourides mu xamal leen nag ni leen moom ab taalube murit la te fitam mayu ko muy ànd wala muy jaxasoo ak koo xam ne am na lu ko borom Touba Cheikh Mountakha digal te defu ko mbaa lu ko borom Touba Cheikh Mountakha tere te bàyyiwu ko loolu moo tax sëriñ bi xamal leen nag ni leen bu ngeen jébbalu woon ñu sañ leen a digal sañ leen a tere waaye loolu defu leen ko jigéen ji nag dagg gi muy dagg kàdduy sëriñ bi ak wax yi muy wax ak toogin week ñàkk taalube gi loolu duñ ci détaillé ndax nit ñi sëriñ bi rek moo leen ñor la ca toppit mooy mu xamal leen kon ne yéen dama leen di laabiire rek mooy dajale góor ñi ak jigéen ñi fi barab ci jëmmi te sëñ Tuubaa tax loolu bàyyi leen ko lu mat a bàyyi la jigéen ji ci boppam it mu digal ko mu simmi mbubbu sëriñ bii muy jéem a sol ndax jigéen baaxoowul di jiite ci lislaam indil ko it aayab alquran bu firnde ay kàddoom mooy boo demee ci suuratu nisaay aaya fanweer ak ñeent ar-rijaalun qawwaamuuna ala nisaai bima fadala allahu baadahum ala baadin ba aaya ba jeex ma nga jeexee inna allaha kaana aliyan kabiran xamal ko ne ko góor ñi kat sunu borom moo def ñuy kilifay jigéen ñi ñoom ñoo war a jiitu jigéen ñi topp ci seen ginnaaw ndax yàlla teraanga ji mu teral jigéen àgg na sax ci góor ñi alal yi nga xam ne itam ñoo ngi koy jël di ko jox jigéen ñi ñuy jëfandikoo nu mu leen soobee ak it lu ñu amit wala balaa ñoo jot ci jigéen yooyu yëpp nga xam ne dañ ciy sonn daj ci ay coono def ci seen alal buñ ci jotee nag kon sunu boroom it jël kàddu ak njiit def ko ci góor ñi jigéen ñi topp ci seen ginnaaw di wéyee seen ndigal lii ci tënk moom la ko sëriñ bi xamal digal ko ko sëriñ Cheikh Mbàkke nag moom du def kuy ñàkk kersa du boddi doomu aadama du ko toroxal du ko gàcceel waaye daal du mën a ñàkk dëppoo ak ndigalu sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Mountakha du mën a ñàkkit képp ku dikk fi moom mu laabiire la nga xam ne moom la ñuy laabiire ab taalube tere la nga xam ne moom la ñuy tere ab taalube ngir nga mën a jëlee ci jataayam yiw ak ndimbalul zaahir ak baatin waaye nag nit ñi li sëñ Muntaxa wax rek kenn ku nekk dangaa am liberté nag léegi sañ a tànn boo defee loo xam ne sariyaat la cee war a rey doxalinu àddina mayeetul ñu jëfe loolu boo defee loo xam ne itam yoonu murit nanguwuñu ko lañu sañ rek mooy tere la alali sëñ Tuubaa tere la njabootuk sëriñ bi wax la ne la lii ak lii ak lii dëppawul ak yoon wi waaye nag duñ teg kenn yaru yoon kon nag taalibe yi nga xam ne ñoom ñooy bootu ci ginnaaw ñu ñu warta bootu ak ñàkk a xam yóbbee leen ko ak ñàkk a ràññee laabiire yi dana tax xëy na ñu yeewu ci mbir yu demee noonu ba mën a xam fa ñuy teg seen tànk ndax nag képp koo xamante ni yaa ngi tuddoo sëriñ Saaliw sëriñ Cheikh Mbàkke mooy sa kilifa fii ñu toll ak ci koo mën a jokk ci biir njaboot gi ak koo ci mën a yaakaar ak koo ci mën a àndal waaye daal loola it mooy tax lépp looy def nga dëppale ko ak sareetul islaam
dëppale ko ak sunna su rafet loolu dana si yombal sa ànd ak Serigne Cheikh ndax du ku ñuy soppi du ku ñuy jubbanti du ku ñuy joyanti ma nga ci digg yoon way dox ku bëgg ànd ak moom dangay xool na muy doxe nga topp ca bokk na nag ci ay kàddoom ci tënk ci lépp mooy lépp loo xam ne ci yoon wi gisuma Serigne Saliou def ko gisuma mu digle ko duma ko def duma ko digle duma ca ànd ak kenn ak cant nee na bu sunni yoo buñ ko sellalee bokk na ci jaamu yàlla yi féete kaw sellal ga nag mooy jàng alquran jàng xasaay di sëñ Tuubaa yi bernde xëy na ay murit moom di taalif ci sëriñ Tuubaa ak di ko woy mënee su koo tere kenn waaye tëgg moom bokku ci itamit mbooloo yi nga xam ne dañoo nekk ci biir kër sëñ Saliou buñ dee tànn ay jëwrin nañu jiital ay góor jigéen ña topp ca kon képp koo xam ne wax ji dégg nga ko ba mu leer ci yow bu baax boo amee ay jëwrin yu jigéen ci sa biir mbooloo na nga leen soppi te def jëwrin ña góor ñi na góor ñi jiitu jigéen ñi topp ci seen ginnaaw bu dee kuréelu jigéen kese itam nag loolu ci seen biir nga xam ne dañuy def lu mel ni ay daayira Maam Jaara ak yooyu xëy na loolu jigéen mën naa nekk ci seen kanam te bu boobaa it liggéey ba góor lañ koy jébbal waaye jigéen ci kanam mbooloo moo xam ne ay góor la ak jigéen moom tegewul ci yoon du lislaam te du yoonu murit te Serigne Cheikh Mbacke du ko nangu tey du ko nangu ëllëg loolu nag noo ngi koy wax ci mbooloo mi ñëpp déggandoo ko xam ne yëf yi nii rekk la demee waaye nag mbiri kilifa kenn du ko jàpp di ko détaillé ba mu jeex tàkk waaye daal li ma mën a wax daal te mu wér te wóor mooy doxinu Serigne Saliou mooy la mu waxoon ne lu dul lislaam du liggéeyal Serigne Touba awma ci defar awma ci yàq sama yoon nekku ci doonuma ca dara lislaam nag am na nu ko sun borom tëralee ci diggante farata ak sunna liggéeyal Serigne Touba itam yoon wi boroomam daa nekk koo xam ne boroomum xalima la li mu bind dafa leer nañ ak njabootam aw ca awin wu leer nañ rawatina nag sunu sang bu tedd bii di Serigne Cheikh Mbacke kon képp ku wàcc yoon yow la neexi loolu yaa ko tànnal sa bopp képp ku bëgg a dem nag dangay topp koo xam ne ca yoon wam jëm dana xam fa mu jëm dana am kilifa gu ko yóbbu ba mu àgg fa mu jëm te bu àggee dana fa fekk la ko neex lii daal moom lañ leen doon wax ci gàttal ci ay leeral ci mbir yooyu asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf yéen ñëpp góor ak jigéen. déclaration yi ngeen dégg yépp mbokk yi ma ngi am ginnaaw màggalu Touba 2019 léegi nag màggalu Touba 2020 gi nga xam ne moom moo dëgmal. bëri na coow lu ci amagun ci mbiri Aïda Diallo ñu teewlu déclaration bi nga xam ne waa Safinatul Amaan def nañu ko ci turu Serigne Mountakha Mbacké ñu teewlu Serigne Modou Lo Ngabou mi jiite Safinatul Amaan ci kàddu yi mu yëkkati ci turu xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou. aouzu billah bismillah inna waliyallahu hasbiyallah wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib nawwir fuadiya wal israh sadri wajhal jihadiya ka yawmi badri bokki jullit yi taalibey murid yi ñi ngi leen di nuyu di leen ndokkeel ci weer wu màgg wi ak bis bu màgg bi nga xam ne moom la ñu dëgmal di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu eggale ñu ci jàmm te ñu tase ceeg ngërëmul xaadimu rasul waxtaan wi nag ci tënk li ko yëkkati tax ñu daje fii tey xam ngeen ne jamono yi yépp coow yi bari na ak téléphone yi ci mbooleem fu murid yi nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew ngir di leerlu mbirum kii nga xam ne moo nekkoon soxna Serigne Béthio Thioune di Aïda Diallo mbooleem fu taalibe yi nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew
ñi ngi jokkook sëriñ si ci biir yoon wi di jokkook seen mbokki taalibe ba loolu àggoon na ci ñu ciy def ay jataay ak i waxtaan ngir saytu mbir moomu li ci ëpp nag man lañu ko sarse woon ma di ci dox ànd ko ak sëriñ Basiiru Mbàkke moom sëriñ Abdul Xaadir ba tey jii ci bëccëg ci la ñu tëj dossier boobu man cee def point de presse pour leeral taxawaay boobu ndax gis nañ ni mu itteele taalibe yi ci biir réew mi ak ci bitim réew kenn ku nekk di laaj soxna soosu lan mooy position ci yoonu murit ku ne xam na ne nëga ni si daaw yëngu-yëngoom amoon na ci dëkk bi te fii mu baase ci ngaabu di kër sëriñ Béthio Thioune gi mu fi amoon ku nekk xam na ne ngaabu ci banlieue Touba la bokk manees naa wax ne sax ab quartier la ci Touba ndax 1917 la ko sëriñ Touba sancoon def ko daaray alxuraan yabal fi lenn ci njabootam te daf daan wax bi mu nekkee njaareem ne ngaabu dey sama pekk la lépp lu fa nekk saytaane du ci man dara pekk nag ku ko xamul ci xale yi mooy mag ñi daanañu am seen kër ubbi fa benn pantere boo xam ne la ñu gën a fonk bëgg mu ñoŋ fa la ñu koy denc moo taxoon mu daan wax ne ngaabu sama pekk la lépp lu fa nekk saytaane du ci man dara pekk boobu nag loolu dañu koy bàyyi xel saa su nekk ci biir yoonu murit ba kii di sëriñ Saalihu yal na yàlla yokk yërmandeem waxoon na ne ngaabu bu ma sañoon bis bu set ma dem fa te bu ñépp xamoon la ma fa xam daañu ko gën a fonk ba tax na ñaari vent yi ñu gis muy godoron boobu ko wër fonk gu sëriñ Saalihu fonkoon ngaabu moo taxoon mu def ko fa doomi sëriñ Touba yi yépp fonk ko jox ko cër ñenn ñi dëkk fa ba nun ñii di wax ak yéen suñu way jur fa la gane àdduna ci ndigalul sëriñ Touba kon dëkk la boo xam ne mook Touba ñoo yam benn atte lu ñu sëñu la def Touba kenn du ko fa def ci loolu nag ñu am tuuti lu ñu bëgg a leeral mbokki taalibe yi fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew ñu xam ne sëriñ si ci yoon wi di kilifa yoon wi tàmbulee ko ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha déclaration daaw ñépp dégg nañ ko te boobaak léegi kenn déggul mu wax ne deltu na ci ginnaaw gisuñu mu jëf lu waroog loola kon waxi daawam mooy waxi renam te képp koo xam ne sëriñ Béthio Thioune jaboote na la ku ne xam ne ne sëriñ Béthio cër bi mu amoon sëriñ Saalihu moo ko ko defaloon te sampub sëriñ Saalihu képp ku bokk ci xaadimu rasool boo ñëwee da nga koy gën a dëgëral waaye doo ca wàññi dara sampub sëriñ Saalihu fu ngeen fekk njabootu sëriñ Touba la leen ca war mooy suuxat ak màndal ba mu bañ a lax bañ a gooy kon bu ñu sañoon njaboot googu nekk benn bi ñu nekkee ak Seex Béthio ba mu làqu li gënaloon kilifa yi mooy njaboot gi góor ak jigéen ñépp àndandoo nekk benn dox ci doxinu yoon wi doxinu yoon wi nag mooy ku mag nañu la jiital ak kër goo mën a nekk ci kaw it nga nekk góor ñu jiital la ca kër googa loola moo tàmbali jamonoy Cheikh Mouhamadoul Moustapha ginnaaw bu Xaadim Rasul làqoo ba agsi fii tey ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha yàlla na ko fi yàlla yàggal te may ko wér njabootu sëriñ Béthio Thioune nag ku ne xam na ne sëriñ Saalihu moo taxawaloon Cheikh Béthio jox ko cër bi mu ko jox ba mbooloo mi ànd ak moom kon loola amul kenn ku cay wàññi dara ci njabootu sëriñ Touba léegi nag foofu dañuy xalaat ne ginnaaw bu xalif général de Mouride jàllee sëriñ Cheikh moom sëriñ Saalihu mooy ki fi nekkal sëriñ Saalihu ñu koy ñaanal yàlla mu yàggal ko fi te may ko wér muy koo xam ne ñépp xam nañ njubam ñépp xam nañ ak sellam ñépp xam nañ ak bëggam sëriñ Touba ak yoon wi nu mu ko ñore ba tax na baatam ak waxam mook jëfam ñooy dëppoo moom nag jokkalante nañ ay kàddu ci bëccëg ci teewaayu sëriñ Basiiru Mbàkke moom sëriñ Abdul Xaadir
mu leeral ne bi ma ko waxee ne ko taalibey murit yi day dañuy laaj mbirum soxna soosu ak ci màggalu Tuubaa gi ak yëngu-yëngu yi mu daan def ak lan moo ci sa gis-gis mu wax ne moom amul benn gis-gis bu dul bu gis-gisu sëriñ Mouhamadul Muntaxa li sëriñ Mouhamadul Muntaxa gisoon wax ko ko digal ko ko ne ko kii nga xam ne mooy sëriñ Saalihu Cuun mooy góor moom na jiitu jigéen ñi topp ci ak ndaw ñeeg gone yi ndax sëriñ Saalihu Cuun mooy doomi sëñ Béthio ju mag nekk góor kon kooku moo war a jiite mbooloo ma di sosi nag ci njabootuk sëriñ Touba gi te kii seen jëwriñ mooy sëriñ Seex moom sëriñ Saalihu ndax moo fi nekkal sëriñ Saalihu te sëriñ Mouhamadul Muntaxa itam loola la mën a séq ak ñoom léegi nag bi nga xamee ne soxna si sëriñ bi digaloon na ko loolu moom Aïda Diallo leeraloon ko ne ko na nga topp ci ginnaaw Saalihu Cuun mbooloo mi yépp nekk benn ñuy ànd di siyaare si seen jëwriñ moom li ñu ma leeral mooy ndigal yooyu ñu ko jox yépp bu jógee ci sëriñ Muntaxa jógee ci sëriñ Seexum sëñ Saalihu Cuun moom ndigal lañ ko jox jëfe na ko te nangu na ko nangu naa wéye ndigal nangu naa sosi ci kër gi waaye kii di Aïda Diallo ndigal li nga xam ne moom la ñu ko joxoon daaw ci ndigalul sëriñ Mouhamadul Muntaxa ndigal loolee ba fii ñu toll tey yëguñ lum ca jëfe sëriñ Seexum sëriñ Saalihu itam la mu ko digaloon yëgul lenn lum ca jëfe kon nag dafay jaadu ñu leeral adduna bi yépp leeral fépp fu taaliba murid nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew ñu xam lan mooy position kilifa diine yi jiite yoon wi ŋànk ko loola mooy ki ñu mën a séqal yoon wi mën a séq ak moom digal ak tere mooy ki nangoo doon ab taalibe nangoo jëfandikoo digle ak tere ñu di leen xamal ne nag kon ñoom ñaar ñoo séq kër sëñ Béthio te ndigal li mooy na sëriñ Saalihu Cuun jiitu njaboot gi topp ci ñu ànd ñëw liggéeyal sëriñ Touba loolu nag kon ñu xamal leen ne ndigal li ñu joxoon Aïda Diallo moom jëfewu ko kon sëriñ Saalihu Cuun moom lañu yëg ne lañ ko digaloon mi ngi ci biir ndigal loolu ndigal nag saa yu génne ci am murit dara desatu ci ndax ko bokk ci yoon wi yaarale ci bàyyi ñu digal la nga def ñu tere la nga bàyyi kon nag képp koo xam ne dangaa xemmeem alalam ak koo mën a doon muy nag ya muy dajale wala xaalis ba mu wóor la ne li la sëriñ Touba cërale ci boppam xeeb nga ko wala nga xiif buy tax nga dem di ko fa sàkku na la wóor ne alal joo xam ne ji borom lu mu bari wéewul ndigalul sëriñ Touba bu nekkee ci biir yoonu murit na leen wóor ne alal joojee sëriñ Touba seexlu na ko képp koo xam ne nag xeeb nga li la sëriñ bi defal ba nga di ko yóotu wala bu ñu la ko yëtee nga làq ci sa wanag na la wóor ne foofee sëriñ Touba jaar waroo nga ak moom ak jublu loolu na leer ci kanam ñépp kon nag lii bokk na ci li ñu bëggoon a tënk ñaareelu point bi mooy kër ga sëriñ Béthio Cuun am ngaabu kër googa mënuñu ne màggalu Touba ay gan du fa dal ndax kër yépp ba ci mbedd yi ay gan dañu fay dal waaye nañu xam ne tere nañ ko lépp lu xeetu ci yëngu ci ngaabu boobu ndax mook Touba ñoo yam àtte ak li wër kër ga wala ñu di fa baas wala ñu di fa def yenn activité yoo xam ne jotoon nañ ko faa yëngal daaw ren ji interdit nañ leen ko ñu bañ ko faa def ak bépp yëngu-yëngu ak benn manifestation bu ñu fa war a def tere nañ leen ko ci ndigalul kilifa yépp te it benn baas wala buy rassembler mbooloo tere nañ leen ko fa ku nekk ci biir këram nag loolu dañ koy jàppe ne gan gu doxoon ba yam ca kër ga war faa dugg seelu fa ab taw wala ngelaw loolu lañ koy jàppe màggal gi soxlawuñ ci lu dul jàng alquran ak xasiida yi xaadimu rasul yi nga xam ne dara génn ci yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu la sëriñ bi dégle kon ñu gàttal kàddu yi di leen xamal ne ñi ngi ñaanal bokk yi am yéene ñëw yépp suñu borom jàpp ndalal leen ko ñi ñu fiy fekk it ñu am lu ñu leen teertoo ganaleel leen ko te lépp luñ ci jéego wala ñu yëngu ko ci sëriñ Touba nangu ko. ginnaaw kàddu yi sëriñ Modou Lo Ngabou yooyu dafa am benn sëriñ benn kilifa diine bu ñu wekk Touba bu nit ñi di déglu muy sëriñ Fallou Jumaada moom tam yëkkati na ay kàddu dal ci kaw Aïda Diallo ngir wax ko mu arrêté ñu teewlu kàddu yi sëriñ Fallou Jumaada yi. di leen sant bu baax te di leen gërëm te di leen ñaanal taxawaay yi matale na lool
dara des ci wet gu nekk rek yéen a ngi fay leeral yéen a ngi koy càmbar yéen a ngi koy seet ngir fas yéene liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi mel na ko borom bëgge yàlla na yàlla jàppale leen yàlla yàlla taxawu leen xol yëpp sedd na ci tey gindeeku gu rëy am na ci kenn ku ci nekk xame nga fi loo xam ne wallaay mbooloo mi dong ci nga ko mën a xame ñi ci amee xam-xam ñëpp génne nañ ko gis nañ Pastef yi gis nañ bëgg gi gis nañ dogu gi yàlla yàlla jàppale leen ci nuy sant nag bu baax sëñ Modou Lo déglu nañ waxtaan wi bu baax te nun dañ def ne nag yoonu murit moom lépp loo ci yëkkati rek noo ngi ci bàyyi xel bu baax ndax mooy sunu àdduna mooy sunu àllaaxira sëriñ bay sunu lépp kon lu ci waay yëkkati rek bàyyi nañ ko xel bu baax a baax kon lii mu yëkkati kàddu yi mu yëkkati tey jii mu jëm ci ndaw soosu di Aïda Diallo nu ne noo ngi ko doon teewlu bu baax di ko séentu ndax it dafay am loo xam ne kenn waru ko seetaan ndax mbir mii ñëpp a ci am naqaru xol gi mooy day mel ne yoon wi daa munta fajal boppam wala moom mii daa doon ci yoon wi loo xam ne lii tax na lu ko neex def sëriñ bi yëkkati kàddoom murid yëpp yëkkati seen kàddu kilifa yëpp yëkkati seen kàddu mu dëjërle seen kanam ne lii da koy def ba noppi ñu bëgg ko cee seetaan lu mën a tax ñu seetaan ko rek ñëpp a koy rëccu ndax nag mbir la muy tàmbali moo xam ne bu ñu xam fu mu yem ndax nag jenn jigéen ju tekkiwul dara sëñ bi fas yéene taxaw ànd ak ay saay-saay jëmuñ fenn fas yéene maanaam li sëriñ bi wax ñu teg ko teg fee li sëñ Tuubaa tëraloon ñu tiri ko dox seen yoonu bopp loolu de buñ ko seetaanee ba mu am su keroogee na nga xam ne buñ dajeek sëriñ Tuubaa dañuy rus ndax sëriñ bi de moom waajaloon na léppam ba teg ko ci yoon lenn lu ci nekk am na saafara mais na ko saafara gu gaaw goo xam ne gii du am coow du am dara ndax coow lii mu am daf ko jarutoon dafa amul dayo bu toll noonu wala am lu muy tekki ci yoon yi ba tax maanaam waxtu nekk ñu di ko tudd ko tuddaat li war a tëwër mooy mbir mi dañ ko war a saafara mu jeex saafara yu baree ngi fi nag ndax moom sëñ bi li wér te wóor mooy mën nañ ko saafara ci saayir mënees na ko saafara ci baatin lu mën a lu simple la saa boo xamante ne ndigalal sëñ bi jógoon na ci de lii moom day daal dakk moom munta nekk liggéeyub sëñ Tuubaa bii mag sax mënu ko yàq góor sax mënu ko yàq waxuma la ak jigéen bu fa seen a dëjër li nii nag doomu aadama itam am ci ñoo xam ne alal jaral na leen jaay seen àdduna jënde ko seen àllaaxira ba tax ñu ànd ak moom di ko jaay di ko dugal ci lu mu war a dugg te it damaa nekk ne amul ay bokk ndax boo amoon ay bokk de na xam ne képp koo xam ne ki yoonu murid yi nga dëkk xam nga ne yow fa nga jëm soriwut man day bu ma sañoon moom mii mbir dañ ciy daal taxaw saafara ko na mu gën a baaxee te it buñ ko ñeeblu ndax boo ko ñeebloo rek day defee ne maanaam am na sañ-sañ wala am na ci benn daraja te amu ci sañ-sañ amu ci dara doonu ci dara buñ nangu mu defee ko fii waaye buñ nangu itam mu defee ko feneen ci turu yoonu murid ndax bu boobaa itam dañuy daal di ubbiwaat beneen buntu boo xam ne boo liggéey beneen saay-saay bu jóg mën naa jaar ci yoon woowu moom kay yoonu murid moom da nga ciy bokk mbaa nga génn ci li mënta nekk nag maanaam nga ne am murid laa ba noppi sëriñ bi digle doo ko def sëriñ bi tere doo ko bàyyi ba noppi nga bëgg a ber sa yoonu bopp ñu di la seetaan buñ ko seetaanee ñëpp a koy rëccu sëriñ see koy njëkk a yëg nag ndax koo xam ne kii li nga séq ak doomu aadama mooy diglee ka tere jigéen ju tekkiwul dara ñëw taxaw sa kanam xalifa bi wax seen kilifa wax ñëpp wax mu lànk maanaam dëjërle ngir alali àdduna ndax yow doo xam lii bu koy def fu mu ko teg alali àdduna joo xam ne ji maanaam moom lay jënde ñi muy jënde léegi nag man dama ci xaw a tiit daal ndax li ma ci tiite mooy damaa jàpp ne daa am nag yeneen kilifa yu ne ci biir yoon wii ba noppi seen loxo nekk ci ndax moom amul kàttan gi amul doole ji amul xam-xam bi amul man-man bi amul sañ-sañ bi kon nag leen li bu ko ñemee am na ñu ne ci biir di ko jàppale waaye ñooñee day daañ feeñ dañ ne fang tey dañ xam ne war nañ sëñ Tuubaa dañ torox àdduna dañ torox àllaaxira yi liggéeyu sëñ Tuubaa bi de képp ku jàpp ne maanaam man ko yàq da ngaa dof rek da ngaa xamul la ci xaar kon lii si mën la wax dégg nañ ko bu baax waaye nañ ci boole nag buñ ko may mu defee ko fenn ci réew mi mbaa bu koy def itam bu mu tudd yoonu murit bu mu tudd kenn na xam ne daal moom ak caay-caayam la yor ànd ak ay saay-saay ñu yor seeni alal di ko xeexee lislaam di ko xeexee yoonu murit su boobaa nag buñ tuddati yoonu murit ndax buñ bàyyee noonu dañuy defee ne maanaam mën nañ koo bañ a defee Touba waaye mën nañoo dem ci yeneen i béréb di ko fa defee di tuddoo loolu nag nañ joxe ndigal ci murit yëpp fu ñu mën a nekk ci àdduna bi fépp foo xam ne fii gis nañ mu ko fa defee la ca war lépp nañ ko def su boobaa nag ñu yëgal ko gouvernement bii ministre de l'intérieur xam ne mi ngi seetaan loo xam ne xamut fu muy jëmi ndax li wër te wóor lii kenn du ko bàyyi mu jàll lu ci war nag dañ koy def kon nag mi ngi koy yëg xam na li xew na woo ndaw si wax ak moom wan ko fi mu war a yem mu yem fa
su fekkee ne mënta di wéyee ndigal mu bàyyi yoonu murit dem ci mbiram su nekkee ci mbiram kenn du ko tudd buñ ko tuddee rek mooy daa fekk sëriñ bi joxe ndigal mu lànk ne def ndigalu sëriñ bi ba noppi nag bëgg a taxawal nag ne day taxawal dara ci yoonu murit su boobaa itam ñu xool képp koo xam ne kii yaa ngi dem di aju ci moom di fa jël alal ak def yëf ñu xam ne yow mi ci complice bi nga bokk mu leer nañ ñi moom daal da ngay ànd ak sëriñ bi mbaa nga bàyyi sëriñ bi loo ci def baax na sëriñ bi nag moom képp koy ànd ak moom ku ne saa boo jàddee yoon dañ leen fii du yoon ko ànd ak sëriñ bi nag suñu yoon nekkul ci yow waaye li feek day maanaam mi ngi nekk ci bëgg a teggi waxi sëriñ bi bëgg a yàq yoonu murit wi bëgg fi andi lu bees loo xam ne kenn musu ko woon a xam li wër te wóor mooy ñëpp dañ jóg jublu ci moom te lu waaye man nag dana ko def incha allah soo yàlla bu jàpp mukk ne lii dana wéy leesu ko seetaan sëñ Tuubaa li mu daj ngir taxawal yëfam yii ba mu taxawal ko mu moomal ko boppam ba muy ñaan dégg nga seeblaat ne kenn ku naan amin mu nekk fa woon nga toog ba léegi yëf yi neex nga dugg si ñeme loo xam ne di yow ki ngay tuddoo sa borom kër ba ngay tuddoo musu koo ñeme doom yi mu fi bàyyi kenn musu ko cee ñeme yow nga bëgg koo ñeme bëgg koo taxawal bëgg wut ay lay woo mën lay woo mënta tekki dara ay milliards ak ay lépp a ci yem ndigalul sëriñ bi daal mooy dox ci yoonu murit képp koo xam ne ki bu sëñ bi diglee nga def bu sëñ bi teree nga bàyyi yow ab murit nga képp koo xam ne bu la sëñ bi digalee doo def bu la sëñ bi teree doo bàyyi doo murit ginnaaw doo murit nag da ngay bàyyi yoonu murit wi dem nag yeneen yëngutoo ngi fi yëngutu bu la neex yëngul su boobaa doo ci dégg turu baatub kenn saa bu ñu yëkkatee suñu kàddu daal mooy dañuy protéger baatub sëriñ bi dañuy protéger yoonu murit wi te duñ ko may kenn nit nag moom de lu mu laaj ci jëflante dañ koy def boobaa nag day jar nag murit yëpp yëgandoo ko murit yi nga xam ne maanaam gëm nañ sëriñ bi yëgandoo ko buñ ko yëgandoo ci réew mi taxaw mànkoo de du ko defee fenn mbaa fu mu koy defee weneen tur lay tudd waaye du tudd turu murit man daal li may bañ mooy mu defee ne mën naa ànd ak mbooloo mi ak ñooñu nga xam ne dañ koy jay mu jënd leen ci alal dem fi barab naan di ko fa tuddoo naan dama ko fay màggal dama koy loolu boo kenn nangu suñ ko nangoo rek ubbi nañ buntu boo xam ne bii xamuñ fuñ jëm ñun ñëpp nañ ci jàpp li sëriñ bi bëgg daal mooy am kenn ku ma taxaw nag ne défier sëriñ bi ne li nga bëgg dana am mi ngi ci sunu kanam noonu de duñu ci waxante dana ci am loo xam ne buñ ci àggee kenn du xaar sëriñ bi waaw parce que xam nañ sëriñ bi moom yërmandeem xam nañ ak baaxam xam nañ ak lewete ak nooyaayam waaye nag dafa am foo xam ne bu fa mbir àggee la sëñ Saali waxoon waaje rek ne woon na ko daal sàllaaw noonu de jéggal nanu la waaye nag mënumaa dem ci murit bu nekk ne ko jéggalal kii de loolu nag foofu la mbir mi nekk kon daal sañ xabaan sëñ Mat Lo noo ngi koy sant bu baax ci courage bi mu am ak taxawaay bi di sant sëñ Basiir moom sëñ Abdou Khadir ci taxawaay bi mu am yëg naa ne maanaam ñu féer la ci sëñ Touba jaarat na leen lu ne bu yëkkati kàddu jotee rek daa nga xam ne yëkkat nañ kàddu sëriñ bi ne la mu waxoon la wax delluwaatu ci gannaaw te du ci dellu gannaaw nooy duñ ci dellu gannaaw noo ngi toog nag di xaar yëf yi daal moom kenn ku jàpp ne mën naa jàll yow sam xel xeeb naa ko liggéeyam sëriñ Tuubaa bii jigéen bëgg a taxaw rek maanaam ne da koy dévier da koy yàq bisimilah mi ngi suñu kanam am na ci loo xam ne de ci xaar kenn bu jotee rek dañ koy def. ginnaaw kàddu yi Serigne Fallou Jumaada yooyu nag ak Serigne Modou Lo Ngabou kàddu yooyu mu yëkkati Aïda Diallo moom tim def na ab déclaration kenn ci ay jegeñaaleem moo def déclaration boobu ci turu Aïda Diallo ñu teewlu ko. barkeb Serigne Béthio jërëjëfati Serigne Saliou jërëjëfaat Serigne Saliou mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu te di leen siyaare di leen nuyoo nag ci kàddu soxna Aïda Saliou moom Serigne Béthio mu ngi ñaanal Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ñaanal Serigne Cheikh Mbacke ibn Serigne Saliou mu yàgg fi lool moom it te ànd ak wér buntam ci Serigne Saliou mi ngi nuyu mbokki taalibe yëpp te di leen yëgal ni kàddu yi dafay sori waaye su fi nekkoon mooy jàkkaarloog taalibe yi waxal leen ko boppam kàddu yi nag weesuwul ndigal li nga xam ne moom la Serigne Mountakha digle ci màggal gi nee na mi ngi koy yeesalaat ci mbooleem kum àndal te di la wax ne lépp loo xam ne Serigne bi digle na ko mi ngi koy yeesalaat ci taalibe yi tey digal ñëpp ñu tënku ci waaye lépp loo xam ne Serigne bi tere na ko nee na mu ngi koy fàttaliwaat taalibe yëpp tey ñaan ñëpp wattandiku loola te sori loolu te di yëgal ñëpp ni moom day ci li mu ne mooy ci li nga xam ne moom la sëñ Mountakha digle ci ñu tërale ko màggal gi fas yéene wu cee yokk dara te fas yéene wu cee wàññi it dara ngir dëppale ko ndigalu Serigne bi ak bëgg-bëggu Serigne bi loola nag bokk na ca mooy colin bi mooy colin gi foofu ci dëkk bi ndax naka jekk loolu moom ndigal la loo xam ni du puus te du randu kon mi ngi yeesalaat ndigal loolu waaye bokk na ci nag li nga xam ni moo ci spécial muy màggal gii ñu nekk ak contexte bii ñu nekk loola nag
dafa tax ay ndigal yu yees wàccaat lu mel ni di takk masque foo toll waaye lu mel ni distanciation yi muy di soriante lu mel ni bañ rassemblement muy mbooloo ndax contexte bii ñu nekk permettre loolu kon nee na mi ngi fàttali mboolem mbokki taalibe yi ndigal loolee waaye bokk na ci it lépp loo xam ne tere na ko rek nee na tere yi moom ku ne xam na ko lépp luñ tere rek nañu ko wattandiku te xam ni moom day moom soxna Aïda Saliou ci loolu la ne li ci des nag moo di màggal gi kat ci lii la tënku mooy di rendi tey bernde waaye njàngum alxuraan mi nee na mi ngi yeesalaat loolu ci taalibe yi ñu gën koo fanoo te gën cee nekk naka jekk nag njàngum xaside yi itam yi nga xam ne ci lañ mës a ne nee na mi ngi yeesalaat loola te di ko digalaat taalibe yi te ñu gën cee sóobu te gën cee nekk tey rendi tey bernde ni ko Serigne Touba digle nee na loolu yi lépp nag bu nu ko dajee def ko ñi ngi koy dëppaleeg nag ni ko Serigne bi bëggee te loolu kat moo di taalibe ba tax na mi ngi yeesalaat loolu dafay sori waaye bu fi nekkoon moo koy waxal boppam kon nee na taalibe yi bëgg na kenn ku ci nekk nga dégg kàddu gi te gën cee nekk te xam ne moom day soxna Aïda nee na moom ci loolu la ne li Serigne bi digle ci la ne li Serigne bi tere mu di ko wattandiku te di ko wattandikuloo képp koo xam ne rek yaa ngi déglu kàddoom kon wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu ñu ngi koy ñaanal moom soxna Aïda mu yàgg fi lool te ànd ak wér. kon mbokk yi lii moo xew ci mbiri Aïda Diallo waaye ren ji nag Aïda Diallo dem na fi nga xamante ni mooy Mali jëndi nag photo yi ngeen di gis Mali la mu jëndi nag jënd ay giléem ci li nga xam ne sax moom la presse bi fësal mooy am na ay kilifa yoo xam ne Aïda Diallo jox na leen ay nag ak xaalis waaye dañu ko gedd ren ji nag Aïda Diallo comme tere nañ ko mu def xumbaay mbumbaay ci fi nga xam ne mooy ngaabu ñenn ñi njort nañ ne Madinatu Salaam lay màggalee ji njaw ma ngi wéy di desu xambin ci mbiri Aïda Diallo ñëpp jàpp ne lu ko dal li ci ëpp bokk na si ñàkk dégg ndigal moom Aïda Diallo bawalinfo.net moo leen di jaajëfal bu baax a baax. bawalinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor ay journalistes yu xarañ te mën seen liggéey bawalinfo.net le portail du Bawal sur le web. bawalinfo.net mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawal Info.